ok gars yi vidéo tey ji moom dafa xaw a spécial ndaxte dama leen andilaat quelques histoires yu ma jotoon partagé ci chaîne bi parce que mën na am peut-être yenn histoire mosoo leen ko déglu wala tey mën na am seetaan ngeen lépp waaye bu fekkee bëgg ngeen ko seetaanaat vidéo baa ngi nii de toute façon dinaa def time code bi ci description bi ak ci commentaire yi pour bu fekkee ne bëgg ngeen tëb ci benn histoire rek bëgg ngeen avancer kon boog benn affaire rek laa leen wax bu fekkee da ngay tiit bu seetaan vidéo bi. maa ngi tudd Fatou yàggoon naa bëgg nettali sama histoire bi ma dal depuis bu ma nekk xale waaye dama doon ragal ni gars yi jàppee ma dof ndaxte jamono bu mu amoon 16 ans 17 ans dundoon naa lu doy waar te lu metti lool. pour commencer jamono jooju noonu sama kër goro laa nekkoon il faut ngeen xam ni dama teel a sëy te bu ma nekkee xale lañ ma maye. bref kon nu ma leen ko waxee woon sama kër goro laa nekkoon waaye sorantewul ak suñu kër ndaxte presque même koñ bi la te bëggoon naa tamit nga xam ni sama jëkkër ne woon fi dafa demoon voyage. loolu tax à chaque fois soit suñu kër laa nekkoon wala ma dem sama kër goro ndaxte comme ni ma leen ko waxee kër yi sorante wuñu te jamono jooju noonu maa ngi doon dund bànneex ak mbégte. quelque temps après rek laa commencé dundee affaire yu bizarre sama kër goro ay affaires yu doy waar comme ay bruit yu jógee ci mur bi ay affaires yu yëngatu. ma jox leen benn exemple benn jour dama tëddoon sama néeg ma yeewu rek gis armoire yu bougé xaw ma te yéen comprendre sama armoire moo bougé gis ngeen armoire nu mu diisee. ma yeewu ma fekk ni mu déplacé wu beneen côté bi évidemment bu ma yeewoo ma gis loolu ma dem sama goro laaj ko ma ne ko te ci guddi si daa ñëw déplacé armoire wala ci laa ko andee ba sama biir néeg ma woon ko noonu la ma tontee tontu bu bizarre mu ne ma armoire bi mosul déplacé wu fii la newoon. après loolu ci la jéemee dalal sama xel waaye man xam naa lu ma gis ndaxte wóor na ma ni armoire bi bougé na. bref dama leen wax lii yëpp pour wan leen ni affaire yu bizarre yu xew ci kër gi. j'espère que ni pare ngeen ndaxte lu xew lii yëpp lu ndaw la par rapport ak luy ñëw. benn jour fekkante ni maa ngi sama néeg ci sama kër goro maa ngi waaj a tëdd ci laa commencé dégg ay jooy liir ci biir kër yi affaire bi jaaxal ma lool ndaxte ci kër gi amul liir il faut ngeen xam ni man ak sama goro rek ñoo nekk ci biir kër gi waaye fekkante ni dama gëmmante woon te dama bëggoon nelaw loolu tax ma ne peut-être affaire bi ci biti la rek ma dem tëddi waaye quelques minutes après jooy yi di dem di gën a fort te affaire bi leer na ma ni ci biir kër gi la loolu laa jógee ma toog waaye ba tey dama gëmmante woon ci moment boobu exactement xaw ma nag affaire bi hasard la wala yàlla ma odd wala sama portable commencé sonné ma xool numéro bi fekkante ne sama jëkkër noonu laa ko jëlee ñu commencé di waxtaan affaire bi nag ma fàtte mooy jooy nii ma ko ne di waxtaan ak sama jëkkër ba si yàgg rek mu ne ma yéen xale buy jooy boobu noonu kooku kan la xanaa da am gan si biir kër gi. bu mu waxee loolu exactement balaa ma ko tontu sax appel bi commencé di am problème déggatuma sama jëkkër ci la appel bi coupé. ma jëm ko woowaat dara noonu laa tegee portable bi jooy liir bi moo ngi dem di gën a fort man nag dagaloon naa génn ndaxte heure boobu noonu ay xaaju guddi la minuit war na passé bu yàgg guddi soosu noonu laa toogee sama néeg ba fajar nelawuma ndaxte tiitaanga moo ma jàppoon. bu ma yeewoo comme d'habitude rek ma dem jubal sama goro expliqué ko affaire bi yëpp moom nee na déggul dara dafa nelawoon. ci laa commencé jaaxle maa ngi ne est-ce que dama dof ba si yàgg rek ma fàttaliku sama jëkkër déggoon na ko jour boobu noonu sama jëkkër bu dégguloon jooy liir yi dama doon jàpp ni peut-être man dama waaj a dof. 2 jours après affaire boobu bu mu xewee maa ngi dem sama néeg waaj a tëdd comme d'habitude rek waaye jour boobu noonu comme si dañ ma doon xool affaire bi mënuñ ko expliquer bu baax waaye war ngeen comprendre lu ma bëgg mooy sentiment bi ngeen di am mooy nit bu lay xool sentiment boobu nag laa amoon fekkante ni si néeg bi man kese maa fa newoon. noonu laa def ni comme si dara xewul ma sàngoo màjj bi tëdd nelaw waaye bu ma yeewoo mooy matinal bi sama yaram lépp ay góom la affaire bi daf ma jaaxal loolu bu ma yeewoo premièrement rek ma teg sama loxo affaire bi metti ma dem taxaw seetu bi ma xoolee sama bopp comme si ay nit yu bëri ñoo ma jàppoon di ma dóor sama bët bi néew fépp laa amay góom waaye heureusement sama kanam à part bët bu néew bi dara feeñu si presque ay xoos-xoos yu ndaw la rek waaye sama loxo yi ak sama tànk yi lépp a yàqu. ci moment boobu nag laa comprendre am na affaire bu bizarre bu xew ci kër gi affaire boo xamante ni su ma ko nit di ko xool daf ma nar a faat affaire nag bu ma dalee waxuma ko kenn dama muur sama yaram yëpp ba góom yi wér waaye daanoon naa fagaru bu baax ndaxte fu ma toog alxuraan laa doon jàng mais même bu ma doon def loolu taxul ne affaire yi ñoo ngi continuer ndaxte affaire yi ñoo ngi continuer di bouger chaque guddi dama doon dégg mooy liir buy jooy mur yi comme si daa am ku nekk ci ginnaaw di fëgg dem na sax dama doon gis ay nit yoo xamante ni mosuma leen teg bët ci biir kër gi waaye su ma leen gisee rek dañuy seey
loolu yëpp pour war leen affaire yi nu ma sonalee. waaye à chaque fois su ma ko waxee sama goro day ne gisul dara wala mu may tontu ay tontu yoo xamante ne dañoo xaw a ñàkk kersa. à partir de moment boobu nag laa décidé dem wax ko sama yaay may fàttaliku jour bu mu ko waxee ci saa si la jóg nee na ma jugal ñu dem si sëriñ. mais bizarrement buñ fa demee njëriñul dara ndaxte sëriñ yi dañoo doon ne seytaane moo fa ne ay jinne mais li ñu waxuñu dara lu leer daal. après loolu jox nañ ma sangu jox nañ ma naan waaye dara changé wul ndaxte si kër gi bu fekkoon ni 10 laa doon dund jàpp leen après loolu daanoon naa dund 100 fois lu gën. ndaxte d'après lu ma remarqué après bu ma jógee sëriñ bi affaire yi dañoo doon gën a soxor dama doon yeewu fekk ñu xosi sama kanam bi yow wala ma toog rek benn affaire mel ni nuñ ko sànni demoon naa sax ba mu foog ni man dinaa dof si biir kër gi ndaxte lu ma doon dund dafa yéeme tellement que ku ma ko waxoon du ma gëm. demoon na sax ba sa mère am ku ma doon àndal nettal naa ko lépp mu ne ma yow li ngay wax ni xam nga ni mënul nekk. léegi nag yéen nekk leen sama place imaginer leen ngeen dund lu mel nii ko leen ko wax du leen gëm loo leen mën a def. man nag jamono jooju noonu ci laa continuer di accepter sama sort maanaam affaire bi yëngalatuma daal dama doon gis ay affaire sax ma ne ñëwaat ngeen. noonu laa demee ba benn temps ma ñeme leen waaye bu ñu demee ba gis ni man heure yi ragalatuma leen ci lañ commencé di ma jéem a rey carrément ndaxte dama doon tëdd ay guddi di yeewu du ma mun bouger te en plus du ma mun nooy comme si dañoo jël njëgëndaay teg ko sama kanam ñu fàtte. te lu ma leen wax nii chaque guddi daf ma daan daal dem na sax ba dama habitué wu wala yenn saa yi damay décider du ma nelaw waaye bu ma gëmbee rek affaire daf may daal. pour wax leen dëgg rek temps yooyu noonu sama xel andi woon na sax ma xaru ndaxte bu daganoon bu fekkoon ni man nekkuma woon jullit def naa ko bu yàgg. man nag pour wax leen moment boobu noonu laa gënoon sonn waaye moment boobu noonu tamit laa gënoon jege yàlla. il faut ngeen xam ni man depuis bu ma nekkee xale dama tàmm di saraxe damay julli damay woor damay def lépp noonu nag duma ko mës a fàtte benn jour ma yeewu pour dem marché comme d'habitude rek balaa maa dem damay saraxe à chaque fois mooy si yoon bi. jour boobu nag teeloon naa génn si kër gi ay boor 7 heures la waroon nekk ndaxte xaw ma lan moo taxoon nag noonu laa jëlee yoon bi di dem marché ma romb benn paa bu xees pecc mu téye kurus bu gudd waaye man kurus bi moo ma jaaxaloon maa ngi xool kurus bi rek kurus bi moo ngi gudd guddaay boo xamante ni mosuma ko gis. rek ci la commencé rek mu ne ma loo ma la ñaanal rek dina nangu incha allah. mu ne ma loo bëgg ma ne ko dara noonu nag laa jële woon mooy lu ma doon tàmmoon di saraxe chaque jour ma dem si moom pour jokko ndaxte moom nu mu toogee dafa mel ni day ñaan saraxe. noonu laa doxee ba egg si wetam ma tàllal ko mu ree rek jël ñaari loxo mi mu tàllal ko balaa maa génne sarax bi di ko jox rek mu ne moom est-ce que yow bëgg nga ni lu lay topp ni bu deñ. man nag bu mu waxee loolu comprendre ma ne lan moo may topp mu ne affaire yi lay topp di la sonal chaque jour. bu mu waxee loolu rek laa comprendre lu mu bëgg wax ci la kon ne mu ne ma déjà am na ñoo xamante ne ñoo ngi sa ginnaaw nii taxaw heure yi sax ñu egg. man nag ma tourné gisuma dara ma tourné waat si moom ma ne ko papa jàppale ma dama sonn. mu ne ma yaa ngi gis li nga tam noonu boo delloo seen kër nga def ko si suufu lal nga bàyyi ko fa après yàlla dina la woon lépp loo bëgg gis. ci laa xoolee paa bi ma xool sama loxo lu ma tam noonu nekkul leneen lu ma ko bëggoon jox mooy sarax bi. paa bi ci la ma ne def ko rek après incha allah di nga tàggale ko ak ñoom. bi ma dégloo paa bi normalement marché laa waroon dem noonu laa delloo directement suñu kër si saa si noonu laa def mooy paa bi lu ma wax ma jël mooy sarax bu nga ko waroon jox ma def ko si suuf lal. léegi nag toog xaar rek moo des sama xel maa ngi doon ne est-ce que paa bi lu mu wax dëgg la est-ce que affaire yi dinañ ma bàyyi. maa ngi toog di xalaat ba si yàgg ma ne xaaral ma jug ma delluwaat si paa bi bu ma jugee ma delluwaat paa bi bougéwul benn centimètre fa la nekkoon. mu ne ma def nga lu ma la wax ma ne ko waaw def naa ko. mu ne ma léegi comme ni ma la ko waxee di nga gisal sa bopp lu bëri. waaye après loolu paa bi wax na ma ay kàddu yoo xamante ni du nga ko mës a fàtte sama àdduna. paa bi daf ma ne mariage bi nga nekk ni jigu la ndaxte ñi nga sëyal setuñu. paa bi bu mu waxee loolu ma ne setuñu si nag ñu ma sëyal man sama jëkkër rek laa am. paa bi ne après lépp di nga ko gis sa bopp lépp di nga ko gisal sa bopp mu ne léegi demal. noonu laa tourné def paa bi lu ma sant ma teg ñaari paa rek mu ne ma fàtte woon naa la wax sax fi nga jógee bu fa dellu seen kër fu sa yaay nekk. paa bi lu mu waxee loolu teguma sa baat ndaxte moment bu ma nekkoon noonu
kon nu ma leen ko waxee sonnoon naa trop lépp nit du ma waxoon te mën na ma jàpp dama ko doon def noonu laa deelee sama kër yaay bu ma eggee sama yaay posé may question yu bëri ma wax ko lépp A ba Z ci la ma ne toogal rek kon nga xaar kon nga dem nga fu nekk dara sottiwul lii moom du la yàqal dara noonu laa desee suñu kër ma toog noonu nag ay bër 5 heures sama téléphone yaay sonné kan la nekkul kenn ku dul sama jëkkër mu ngi jooy si téléphone bi man nag comprendre ma sama yaay noonu la ma joxe portable bi mu ne ma kii daa nekk di jooy xoolal la lay wax ndaxte man comprendre ma si dara noonu laa jëlee portable bi sama jëkkër commencé di wax ak man portable nag automatiquement ma def ko haut-parleur ci la ma commencé di ma jégalu mu naan Fatou baal ma même phrase bi rek la doon répété ma ne ko yow loo ma def loo may baaloo mu ne ma léegi-léegi lañ ma woo nii sama yaay daa am malaise mu ngi hôpital bi ma waxee loolu automatiquement ma tiit ma ne lan hôpital jàmm sama jëkkër continué di naan baal ma waaye man ci laa ko ne yow loo may baaloo waxal ci la ma ne mënu ma expliquer il faut ma dem hôpital ma seeti yaayam après dina ma wax lépp noonu la àndale sama yaay directement bu ma eggee si hôpital bi ñu yóbbu ma fa ma jaaxaaloog yaay ji bu ma gisee rek ci la moom tamit commencé naan baal ma Fatou baal ma man nag ci laa ne yéen expliquer leen ma lan la yaay ji ci la ma commencé wax yu doy waar mu ne ma moom ak doomam duñu ay nit ndaxte dañoo am xam-xam bu ñuul man wax ji bu ko déggee ma jaaxle lool ndaxte bu ma nekkee xale ba léegi dama leen yàgg xam ndaxte ñoo bokk koñ noonu na la ma nekkee noonu la continué mu ne moom ak doomam dañ ma fas yéene woon rey te en plus dañ ma yàgg ciblé depuis bu ma nekkee xale looloo tax mu def tout ba doomam takk ma mu andi ma si biir kër yi bi mu doon wax loolu yëpp fekkante sama yaay mu ngi si ginnaaw bàyyiwul saa mu eggali noonu la tëbee si kawam commencé di ko dóor heureusement docteur bi mu ngi foofu taxaw noonu la xëjee sama yaay génnee ko mu génnee ñun ñaar ñëpp ñu toog si biti sama yaay toog fa di saaga di wax lu nekk waaye docteur bi ci lañu jegesee ci la waxee sama yaay yow bu ma woowoon police heure yi yaa ngi kaso ba tëdd te yow en plus waxtaan bi yëpp déglu naa ko te lu mel nii du la première fois mu koy gis ndaxte si dëkk bi laa nekk te xam naa lu xew fii yëpp yow am nga chance sa doom mucc na heure yi xoolal li ngay def pour aar ko soit ngeen génn dëkk bi wala ngay xool li ngeen def ndaxte fii nii comme ni ko gisee wóorul sama yaay noonu la ko tontee nee na yow dëkk bi ngay wax ni de fii laa juddoo fii laa màggee te lu mel ni maa ngi koy soog a teg sama bët docteur bi tontu ko mu ne kon lii mooy firnde ni kon yow xamoo fi dara moment bu ñu doon waxtaan ak docteur bi rek ñu dégg si néeg bi mu yuuxu baal ma sama yaay noonu la ma téewee mun nañu génn après loolu sama jëkkër woo na ma sama yaay jël ko automatiquement di ko saag après événement yooyu noonu sama goro bu mu génne hôpital dara dalu ko noonu la demee Europe fekk si doomam depuis boobu noonu nag dafa mel ni dañoo jaay kër gi ndaxte yeneen nit lañ fa gis waaye depuis jour boobu noonu laa xam ni am na affaire yoo xamante ni existé na suñu àdduna bii nii te loolu noonu mosuma ko woon gëm heure yi alhamdulilah dara topp ma waaye paa boobu noonu bu mu fa delloo mosuma ko tegaat bët peut-être nitu yàlla la man loolu rek laa ko mën a jàppee ndaxte moment bu mu ko soxloon ci la ma feeñu mu jàppale ma heure yi nag sëy naa ba am ñaari doom waaye njëkkoon naa am benn bant mu faatu moment yooyu noonu nag sama yaay tegoon na ni peut-être affaire yi ñoo ma toog waaye après alhamdulilah histoire nag jëlee naa si jàngat yu bëree bëri man nag jàpp naa ni yàlla daf ma bëgg ndaxte comme ni ma leen ko waxee paa bi moment bu ko gën a soxla la ma feeñu te paa boobu noonu man jàpp naa ni sax est-ce que nit la ndaxte dem naa fu nekk affaire yi sonaloon la ma moo ma génnee si kër googu noonu yàlla rek xamoon nan la naroon mujjee. bëggoon naa tamit xam seen jàngat ak li ngeen xalaat si histoire bi. histoire bu ma leen ñëw nettal nii histoire benn abonné la bu tudd Mariam encore beneen jigéen moom foog naa ne dañoo xaw a sonn si wàllu mbir boobu noonu. bref Mariam neen bu mu amoon BFM papam da ko proposé woon mu dem vacances ca tantam bu nekk ca Mbuur. Mariam nag dafa kontaanoon ndaxte tantam jooju noonu dafa baax te da am benn doom bu tolloog moom. noonu nag gars yëpp programme bu mu dem fa vacances ne bu fa demee def na fa vacances yu neex moom jàpp nañu sax vacances yooyu noonu ñoo dàq ci àddunaam wante comme ni ngeen ko xamee bu fekkoon ne vacances yi neexoon comme ni mu ko waxee histoire am du feeñ ci vidéo bi. Mariama daal nee na vacances yi benn affaire bu garaaw moo ko dal te affaire bi da ko fàtte woon yàggul sax lu mu ñëwaat si moom te di ngeen comprendre lan moo tax
mu fàttali ko moom nee na vacances yi moom ak doomu tàndam seen journée yëpp lii la woon génn foo yenn saay ñu dem resto ak lu ñu gënoon bëgg mooy guddi dañoo doon génn toog waxtaan wala yenn saay ñu doxantu. noonu nag mu ne benn jour dañoo génnoon doxantu si guddi si bu ñu doon dem rek presque si ginnaaw koñ bi la rek sorantewul noonu ak seen kër noonu nag benn xale bu jigéen jege si leen fekkente ne ñoom dañoo toogoon moom ak cousine am bi ku jigéen gi daa ñëw rek dugg seen waxtaan commencé di wax ak ñoom moom nag nee na loolu dérangé wu ko ndaxte foofu noonu nit yi à chaque fois loolu lañuy def ndaxte foofu noonu ñëpp a xamante wante moom lu ko jaaxal mooy cousine am bi lu mu doon waxee kooku dafa mel ni xamu ko Mariama nee na loolu tamit bàyyi si noonu yëpp xel ndaxte ku jigéen gi seen morom la te amul benn problème te en plus ñoom ñett yëpp ñoo ngi déggoo noonu nag ñoom ñett yëpp ñuy waxtaan ci la ko jigéen gi la leen waxee yéen ñaan ñi ñu baax ngeen doo leen doon samay xarit ndaxte ku bees laa fi ci la nag ñoom Mariama tontu ko yow tamit ku baax nga doon sa xarit moom loolu du doon problème noonu nag ku jigéen gi nee nañ kaale moo leen suñu kër ngir boo leen ñëwee fi beneen yoon rek ngeen ñëw jël si ko ñoom Mariama nag nangu topp ko ndaxte amul benn affaire buy tax ñuy bañ heure yi war ngeen seen problème bi moo ngi ñëw benn gel ñëw rek si guddi nar kaam rek nee leen bro kaam wala sama gaal loolu sax gumba sax da ko war a gis wante nag ñu may leen ko ndaxte gel bi ni mu ñëwee waxtaan ak ñoom loolu yëpp wante ñu ko ne histoire Mariama cousine am bu ñu eggee si buntu kër bi sorantewul noonu sax ak fu ñu jóge ku jigéen gi ci la leen ne kaa leen dugg fii mooy suñu kër Mariama nag ne la la njëkkee seen mooy deuxième étage bi daa am mooy benn fenêtre bu fa nekk fenêtre bi vert la wante lampe néeg bi moo ngi tàkk di fay rek comme si daa brûlé Mariama nag nee na moment boobu noonu la commencé am xel ñaar wante nag taxul mu dellu au contraire dafa dugg sax nee na ñoom ñett bu ñuy duggee ci escalier yi lañuy yem ci côté boobu noonu daa amoon ay compteur mooy compteur yi indiqué courant chaque étage nee na lan moo tax sax mu gën a fàttali compteur yooyu noonu compteur yi dañoo doon def ay bruit bu fort tellement que dañoo mujj puus moom ak cousine am bi ndax tiit neen noonu nag ñu avancé topp xale bu jigéen boobu tijji benn porte bu mu tijjee porte bi rek ñu yem lu nduroog benn véranda ci véranda boobu nag benn lampe rek moo ko doon leeral mu ne ku jigéen ku ñu doon topp nag daa avancé quelque part rek taxaw jaaxaaloog ñoom mu ne bu mu jaaxaaloog ñoom rek lampe bi commencé di melax ba si yàgg rek mu fay rek ñëwaat neen nag lampe bi bu mu ñëwaatee ku jigéen gi nekkatu fa moom ak cousine bi nag ñu taxaw di xoolan ba si yàgg rek ñu commencé di ko seet si kër gi ndaxte ku jigéen gi ak nu mu doon waxee ñoom sax daa bëriwoon ay caaxaan dañoo foogoon ni daa laaxut noonu nag ñu toog fi di seet wante gisuñu dara ba si yàgg rek Mariama taxaw xool cousine bi nee na yow ku ñuy seet est-ce que kii nit la bi mu waxee loolu nag ñoom ñaar ñu njëkkante daw génn si kër gi di yóbbu wante nag mu ne ñoom bu ñu doon daw sax ay foofu lañ ko jàppee noonu nag ci lañ dem ñibbi seen kër fàtte histoire ba quelques semaines plus tard rek ñu rombaat buñ fa rombee rek mooy buntu kër exactement ku jege fu mu leen wan ñu gis ni chantier la kër gi kenn dëkku fa noonu nag depuis boobu noonu fàttewu na histoire bi demoon nañ sax ba jàpp ni loolu imagination ba quelques instants neen il y a une semaine da ko cousine am envoyé message ne ko yaa ngi fàttale ko xale bu jigéen boobu noonu bu ñu dajee woon si guddi si mën naa ne histoire bi bokk na si histoire bu gën a neex si vidéo bi ndaxte jeexee nag jàmm te kenn gaañoo si par rapport ak histoire yu ma leen di ñëw wax nii foofu nga xamante ni nit yi dinañ ci lool en tout cas nu mu ci mën di demee rek joxe leen seen avis si commentaire histoire bi nag histoire Khadim la beneen abonné nee na bu mu amee fukki at ak ñett dafa commencé woon di yeewu ci ay xaaju guddi mu ne bu yeewoo dafa doon gis benn jëmm bu ñuul bu taxaw ci boppu lalam mu ne xamul naka la wante xam na jëmm jooj noonu jigéen même si bu fekkee ni musul gis kanamam nee na da ko doon feeñu benn yoon wala ñaari yoon ci weer bi noonu nag mu ne première fois yi dafa doon tiit mu ne mu dem ba si kanam jëmm ji feeñee sax du ko bàyyi xel ndaxte tiitatul Xaadim nee na dem na sax ba daanaka jëmm ji bu ko feeñoo day dem ba si moom wante jëmm ji du bouger même bu waxee moom tamit du yëngatu noonu nag Xaadim commencé di ko bàyyi noonu di tëdd nee na affaire bu ñëwee sax da koy ne demal nga bàyyi mu tëdd nelaw wante Xaadim nee na am na ay moment affaire day jéggi saa rek taxu si lal bi tiim ko nee na looloo ko gënoon tiital affaire bi nag continué di ko feeñ ba mu am ñaari fukki at mu ne jamono jooj noonu nag dafa amoon benn xaritu médecin ci la demee ci moom expliqué ko lépp ci la ko docteur bi ne yow
stress moo la jàpp. mu ne ko am na yenn xale bu ñu commencé màgg stress bu leen jàppee dañuy commencé di développer yenn affaire ba di gis yenn affaire. Xaadim nag nee na docteur bi mu ko expliqué loolu ba jox ko ay médicament ci la commencé gëm docteur bi que loolu moo ko jàpp daal. noonu nag Xaadim neen presque moom gisatul affaire bu mu commencé jël médicament xaritam ñu ko jox. nee na après loolu teg na juróomi at affaire bi feeñatu ba bés bu mu takkee jabar. mu ne premier guddi bu jabar fanaanse ay xaaju guddi jabar di yuux yee Xaadim nee na am na lu taxaw ci lal bi. Xaadim nee na bu mu yeew affaire bi la jaaxaar lool. mu ne depuis jour boobu noonu la gëm lu mu doon gis yëpp depuis bu mu nekkee xale ndekete du dof wala stress affaire bi am na. ndaxte gëm nañ bu fekkoon ni dafa dof moom kese moo ko war a gis jabar ji nan la ko mën a gisee. Xaadim nee na ba heure bu muy bind message bi di ma ko envoyé à chaque fois affaire bi da koy feeñ te nee na dem na fépp wante ñoom nee na mënuñ si dara. gars yi du ma leen fen wante histoire Xaadim bi bokk na histoire yu ma gën a tiital. même si bu fekkee ni am na histoire yu gën a garaaw yu nekk ci fin vidéo bi bu leen fàtte joxe seen xalaat ci commentaire yi balaa ñoo continuer si histoire bu si toog. imagine leen ñu jàpp leen ñaari at ci biir dex ngeen génn dara dalu leen te li leen fa tee nekkul leneen lu dul lu ñu woowee ay sirène. gars yi comme ni ngeen ko gisee histoire benn abonné bu garaaw sax laa leen nettali tey ni histoire bi doy na waar lool te pour ngeen ko comprendre il faut ngeen seetaan ko ba mu jeex. commencé histoire maa ngi tudd Ramatoulaye am naa 21 ans maanaam ñaari fukki at ak benn maa ngi def médecine te université Cheikh Anta Diop. pour dugal leen ci contexte bi ngir après ngeen gën a comprendre sama histoire il faut mu expliquer leen ay affaire il faut ngeen comprendre ba nekk naa nit boo xamante ni dama am ay facilité ci affaire yu bëri. maanaam ci gàttal dama nekk nit koo xamante ni dama muus bu fekkee ni mën nañ ko woowee noonu. ndaxte depuis bu ma commencé jàng ba heure yi nii à chaque fois sama classe man maa nekk ci kaw. sans wax école kese rek même bu nekkoon yeneen domaine à chaque fois dama siy xarañ. beneen affaire bi ngeen war a comprendre mooy affaire boo nga xamante ni dafa xaw a doy waar trop. affaire bi mooy amu benn souvenir sama enfance maanaam fàttaliku ma dara bu ma nekkee xale. affaire bu ma jaaxal trop ndaxte xam naa ni loolu warul dal nit bu normal. ndaxte par exemple yéen a ngi fàttaliku fi ngeen doon foowee bi ngeen nekkee xale kon ji ngeen doon foowee seen xarit yi ngeen doon foowal école bi ngeen jàngee bi ngeen nekkoon xale bref lépp daal mais man loolu yëpp fàttaliku ma ko comme si dama judd rek màgg. affaire boobu nag daf ma yàgg intrigué daf ma yàgg jaaxal man demoon naa ne sax ba jàpp ni peut-être man dama am benn feebar boo xamante ni ci xel bi la nekk. évidemment wax naa ko sama yaay jéem naa ci waxtaan ak moom mais moom à chaque fois su ma ko waxee du ma tontu bu leer soit day ne loolu yenn saa day am. wala mu ne aw ma sa temps affaire boobu nag xawoon ma jaaxal ndaxte sama yaay melul noonu benn affaire bu ma méttee sax day jóg du nelaw en tant que wérum du nekk si jàmm kon nu ma leen ko waxee affaire bi bizarre na loolu waaye sori ma si ak sama yaay noonu nag laa ko ne dund sama life affaire bi nag bàyyi ma si xel dama jàpp ni peut-être feebaru xel la te tant que defu ma ay dégâts nag dara ndaxte à part mooy lu ma dul fàttaliku sama enfance amul leneen looloo tax dama ma seeti docteur jéew ma faju defuma dara si loolu yëpp kon nu ma leen ko waxee ma kon ne dund sama life ba jour bu ñu naroon wàccee sama papa kaamil il faut ngeen xam ni que sama papa dafa gaañ d'après sama yaay bu ma amee 12 ans ci la génne àdduna te à part mooy photo bu nekk si kër gi mosuma ko gis te en plus même bu fekkee ni mos naa ko gis du ma ko fàttaliku ndaxte amu benn souvenir sama enfance. comme ni ma leen ko waxee jour boobu noonu la ñu waroon wàccee sama papa kaamil ay suba teel bu ma dajee sama yaay si ëttu kër gi ci la ma woowee mu ne tey moom il faut ma wax la benn affaire man nag comprendre mu ci la ne kañ dem suñu nekk ci laa ko toppee. bu ma eggee si néeg bi mu teg ñu toog mu ne la il faut mu wax la benn affaire boo xamante ni mosuma la ko wax te si yow la te affaire bi nag bu ma la ko waxee ngir yàlla rek jàpp si bu ma mere ndaxte lu ma def yëpp pour yow la il faut nga comprendre loolu. ci moment boobu nag laa comprendre affaire bu garaaw rek la mën a doon ndaxte sama yaay su jëlee ton bi rek daa am lu garaaw lu may wax man nag ma toog ma concentré wu ci laa yëngale sama bopp comme si def ko benn signe boo xamante ni da koy réconforter pour mu gën a wax. sama yaay nag ci la ma jàppee sama loxo bu gën a insister mu ne ma waatal ma ne que après lu ma lay wax ni doo ma mer ci laa ko ne yaay waxal yow kay yow mënu ma la mer ci la ma ne waatal noonu laa waatee ma ne ko billahi yaay yow mënu ma la mer billahi loo ma mënti wax du ma la mer sama yaay ci la ma waxee am na affaire yu bëri yoo xamante ni yàgg naa la ko wax waaye loolu yëpp du dëgg ndaxte affaire yooyu dama la ko waxoon ngir aar la kese. sama yaay nag bu mu waxee loolu maa ngi ko ne di ko fixé waaye ci sama xel maa ngi ne kii
yan affaire la may wax ni sama yaay ci la ma xoolee bët ak bët mu ne ma tey jii lan moo xew ma ne ko sam papa la ñu wàccee kaamil mu ne est-ce que xam nga ni sa papa gaañu ko mu waxee loolu la daa taxaw mu xool ko mu ne sam papa gaañu ñu koy wàccee kaamil mu ne toogal ma wax la noonu laa toogaatee waaye sama xel jaxasoon maa ngi ne sama papa deewul sama yaay di ko wàccee kaamil te en plus sama yaay dama yàggoon wax ne depuis bu mu amee 12 ans la gaañ te en plus bu fekkee ni deewul anam affaire yooyu na yëpp maa ngi ko wax sama xel sama yaay ci la continué di wax mu ne ma sa papa deewul te après dina la wax lu tax waaye avant tout il faut mu wax mooy ñaareelu fen bi ma la doon wax mooy sa xel bi lan moo tax yow doo fàttaliku affaire bi nag benn affaire kese la te bi nga nekkee xale am na lu la daloon sama yaay bu mu waxee loolu maa ngi koy fixé lan moo ma daloon bu ma nekkee xale ci la continué mu ne ma bi nga nekkee xale affaire bu garaaw boo xamante ni dala dal looloo tax ni ma aar la ba heure yi ci les tegaatee mu ne yow Ramatulaay yow seetlu woon ni que nduroo ak waa famille bi nduroo ak man du sa ren te du saytaan dëgg la waa famille bi ñun xees nañu mais yow gis nga li nga leeree yow Ramatulaay sama yaay lu mu wax noonu nag dëgg la ndaxte man xees naa trop ba yenn say sax dañ ma doon jaawale tubaab wala naar ci laa ko waxee waaw loo fa bëgg wax noonu sama yaay nag continué mu ne te en plus yow gis nga ni yow ni nga muusee est-ce que yow waa famille bi noonu la ñu muusee ma ne ko déedéet ne ñaari yooyu noonu nag benn affaire rek ma koy expliqué moom laa lay ñëw wax nii dama bëggoon nga tëjji sa noppi nga déglu bu baax. ay côté 2009 sa kër maam lañ dëkkoon fekkati ni yow waroon nga amee 7 ans sa kër maam comme ni nga ko xamee village ba la nekk foofu noonu dafa xatoon trop looloo taxoon ma ci ginnaaw kër yi ñu defar benn tabax boo xamante ni nekk ak salle bee kese la woon comme ni nga ko war a xamee nekk ak salle bee xam na loolu pour 4 personnes ndaxte man la woon yow sa pap ak sa mag bu góor sama yaay bu waxee loolu rek ma ne ko lan sa mag bu góor man kenn laa am mag bu góor foo ngeen xam ne man mosuma yëg ni am naa mag bu góor à part sama rak bu jigéen sama yaay mosuma wax loolu waaye malgré sama réaction sama yaay bougé wul sax benn affaire la ma wax waaw am nga mag bu góor te mu continué histoire man nag affaire bi jaaxal ma loolu ma choqué wu tellement que sama yaay bu mu continué wax sax ma dagg ko ma yuuxu si kaw ma ne yow ma am mag bu góor dëgg yow nii nga ma koy waxee mu ne ma toogal rek nga déglu di nga xam lépp moment boobu nag bu woon naa génn dem sama yoon waaye xam naa ne sama yaay am na lenn lu ma war a wax loo tax ma toogal sama yaay nag continué lu ma doon wax mu ne ma comme ma la ko waxee foofu noonu xatoon na trop te metti woon te sa pap daa doon génn ndaxte dafa waroon dem liggéey te en plus foofu noonu dafa bëri woon ay banditisme ay sàcc wala genre yu mel noonu looloo taxoon sa papa jënd xaj def ko ci kër gi te xaj boobu noonu da nga ko miinoon trop te dala bëggoon te en plus maa ngi fàttali ko yaa ko tuddewoon Buuba benn mike bi nga doon seetaan bref 2 weer bu nga fa àggee après gisoon naa leen commencé ngeen fa miin te foofu neexoon na leen trop benn jour nag fekkente ni maa ngi fóot yow Buuba yeneen foo si ëtt kër ba si yàgg rek ci laa gisee mooy Buuba def affaire yu bizarre dafa doon daw mooy si kaafu ginaar yi muy ñëwaat muy daw di ñëwaat affaire nag jeex ma loolu ci laa ne Buuba taxawal mais Buuba dégluwuma c'est la première fois muy def affaire yu bizarre yooyu noonu man affaire bi jeexal ma loolu il faut nga xam ne kaafu ginaar bi tabax la maanaam ciment lañ ko defaree ci laa ne peut-être Buuba est-ce que gisu fa benn jaan noonu laa la woowee xëcc na man dem seeti bu fa demee fekk ma fa dara waaye Buuba muy ko ne def noonu rek moo ngi daw di ñëwaat ba si yàgg rek mu commencé xool côté àll bi muy mbow man nag affaire bi jeexal ma loolu ci laa ko téye xëcc ko waaye mu ngi ko xëccee sax day daw delluwaat jaaxaarloo mooy àll bi di mbow man nag ma taxaw di xool waaye bu ma séentoo benn affaire bu ndaw laa gis muy daw comme genre nit mais man affaire bi leerum nu laa waxee sama bopp lii moom du nit peut-être xam naa ne benn animal boo xamante ni xaw ma ko la waaye man daa mel ni séentu woon naa ñaari tànk mais affaire bi comme genre benn xaj bu ndaw lay toll mais forme nit la am ci laa delluwaatee journée bi yëpp loolu rek laa doon xalaat sa papa nag bu mu àggee ma expliqué ko waaye moom mu ne xam naa da nga sonnoon rek sa papa nag il faut nga xam ni benn borom xam-xam la woon ndaxte papaam tamit sëriñ la woon loolu tax moom même bu amoon xam-xam bëgg ko woon appliqué ndaxte dafa yàggoon bañ affaire sëriñ bref après jour boobu nag ma fàtte loolu yëpp ba beneen jour nag man yow ak sama bu góor ñu ànd mooy si dex bi buñ fa eggee nag mooy dama la teg mooy si benn affaire boo xamante ni mënoo fa teg comme genre benn mur ndaxte en général xale yi fa la leen teg bu ñu bañ a dugg si dex bi noonu naa la bàyyi si ginnaaw ma ànd ak sama ngir fóot instant boobu noonu fekk maa ngi concentré wu mooy si fóot bi ci laa siggee rek gis mooy ndox bi diw yëngatu affaire bi jaaxal ma loolu ma ne jën yi léegi dañuy ñëw ba côté bi nu ma waxee loolu rek fekk ndox bi dafa leeroon nañ ba si yàgg rek ma seen mooy ci biir ndox bi comme si benn loxo bu ndaw ci laa arrière ñaari pas
ma xoolaat ci laa gisee ma benn boppu nit bu ndaw. nit ku ndaw moo nekkoon ma si biir ndox mi. affaire bi jeexama loolu ci laa woowee sa mag mën na arrière sa mag fekk na daw na bu yàgg waaye bu ma demee mooy di tourner pour jël si la gisuma la. affaire bi jeexama loolu noonu naa la commencé di woowee di yuuxu sa tur waaye bu ma tourné ci diggu ndox bi laa la gis. fi la mën ak sa mag bi ñu daw muy dugg si ndox bi commencé di la xëcc waaye bu ñu la doon xëcc comme si daa am lu la jàpp si suuf waaye réussir nañ la xëcc mooy ba côté tefes bi ci laa commencé seen ay loxo yi téye sa tànk ay loxo yi ndaw na waaye bu ma xoolee ci laa gis nit bu ndaw téye la mais affaire nu mu ndawee noonu la amee doole ndaxte moom kese moom moo la téye fekk man ak sama ñu ngi xëcc waaye si ndimbal yàlla xëcc nañ la mooy ba nga génn si ndox mais bi nga génnee exactement rek affaire bi daw dugaat ci dex bi ci laa la jëlee man ak sa mag ñu daw dem ñëw bu ñu eggee si kër ñu tëj palanteer yi tuuti lépp la ñuy tëj toog jour boobu noonu togguma añ defuma dara ba sa papa ñëw ci laa ko expliqué lépp sa papa nag moment boobu noonu la commencé jug si affaire bi commencé di def lu mu xam yëpp waaye affaire yi mu def yooyu noonu yëpp jëriñul dara ndaxte quelques jours après rek ci nga réeré ci setuñ la xamatuñu foo nekk wër nañu la si dëkk bi yëpp waaye à chaque fois ku ñu laaj benn affaire rek la ñu wax gis ne la ngay dem nga jël yoonu dex bi bu ñu déggee loolu automatiquement ñu dem daw dem xooli waaye gisuñu la fa wër nañ la fépp ñoom nag jamono di dox mënuñ la gis benn jour benn semaine 1 mois 2 mois 3 mois mënatuma la teg bët man demoon naa sax ba jàpp na ni yow dégg man mi nag sa yaay moment boobu noonu foogoon naa damay def waaye xamoon nag la moo ma xaar 1 an après sama bu góor dafa lab mooy si dex bi kenn xamul la moo ko fa yóbbu te pourtant yow sama bu góor mënoon na fii waaye benn affaire bi mooy jaaxaloon yaram bi yëpp ay góom la woon comme si dañ ko fa jàppoon dóor ko dóor yu métti ñu sànni ko foofu affaire bi nag jaaxal ma loolu wante ndeket sama nakkat jeexuloon ndaxte sa pap quelques jours après rek mu réer kenn mënu ko woon teg bët xamuñu woon fu mu nekk comme yow jamono jooju noonu nag foogoon naa ni presque defoon naa ndaxte dama doon toog di dégg ay baat wala ma yeew ay xaayu guddi di woo sa tur affaire bi sonal ma loolu ci laa décidé nag dem mooy si benn imam ma li sa xaaral imam bi bu ma xoolalee ci la ma ne yow ak sa pap yéen a ngi dund te en plus da leen jàpp mooy si dex bi fa ngeen ne depuis moment boobu noonu nag daa commencé àndal ak sama xel parce que dama ne peut-être yéen a ngi dund mooy espoir boobu noonu loolu kese moo taxoon ma bañ a dof quelques weer après rek ci laa yëg ni man dama ëmb mooy sa rakk bii nii ci laa gisatee ñëw Dakar fii nii toog fi ba mu fi ñëwee nag loolu laa jugee mooy sa rakk quelques mois après loolu rek daa commencé gént ay gént yu bizarre gént yi yow yaa ma doon feeñ nga may woo man nag bu ma gisee loolu ci laa demee mooy si benn sëriñ bi ci la ma expliqué léegi nga feeñ waaye pour loolu am il faut ma delluwaat mooy dëkk bi ci laa jëlee sama vocal bàyyi fi mooy sa rakk dem dellu ndaxte man dama newoon ne affaire yooyu noonu si waa famille la ñuy soxla loolu tax ma bañ a àndaale sa rakk ndaxte mënoon nañ ko def dara loolu tax bu mu fa ñëwee quelques mois après rek benn jour mooy xaj bi di commencé di mbokk loolu yooyu noonu ay côté Timis ci laa dem xool ma ne peut-être xaj bi am na lu ma gis ba ma ñëwee fekk ma xaj bi jaaxalu àll bi di mbokk ba siyaare ci la boobaa dawee dugg mooy ci àll bi ba mu duggee ci laa dawee topp muy daw ma topp ko presque daw na lu sori affaire war na mat ay 2 kilomètres yooyu noonu man nag moo ma gënoon gaaw foofu loolu tax ci ginnaawam laa nekkoon ba si yàgg rek ma seen ko mu taxaw rek mu tëdd affaire bi jaaxal ma loolu ci laa dawee ba jege si waaye bu ma eggee yow laa gis nga fees pecc comme tubaab ci laa ñëwee si yow ma ne yow la waaye yow waxoo woon dara ci laa la téye jël la yóbbu la mooy si kër yi bi nga eggee tonga mooy 2 jours waxoo yaa ngi fixé mur bi rek affaire bi jaaxal ma loolu man nag waxoon naa sama xel daa am lu ñuy dindi si yow loolu tax nga mel ni que peut-être tamit yow da nga dee bu yàgg sa yaram rek moo fi ne wante lu mu si mën nekk rek lii moo ma gënal ma gis la même booy dee nga dee sama loxo après 2 jours yooyu noonu nag ci nga doonaate nit ku normal nga commencé di foo di wax ak man ñoo naa la jëlee ma andi la Dakar depuis jour boobu noonu dellu woo dëkk léegi nag j'espère que ni comprendre nga lan moo tax mooy sax enfance nga fàtte lépp peut-être gars yi ñoo def loolu man nag xaw ma si dara
waaye looloo tax ma waxoon la ne tamit sa papa gaañugul ndaxte comme yow moo ngi ci dex bi ñu téye te en plus nag j'espère que di nga comprendre lu moo tax ma def lii yëpp ndaxte lu ma def yëpp ngir aar la kese la te pour leneen sama yaay nag bu mu paree wax ci la jógee génn bàyyi ma fa man nag ci laa toog di xalaat dëgg sama dund lu ma si xam bëriwul après jour boobu noonu nag sama yaay waxatuma si affaire bi dara comme si mosuñu am waxtaan boobu man nag sama histoire bu bizarre bi nii la jeexee sama enfance ba tey mënuma si souvenir dara histoire bi nag yàggoon naa hésité mooy partager ko fii nii waaye à chaque fois mooy boo dëggalee histoire damay gis mooy gars yi di def ay conseils si commentaire yi loolu tax ma ne peut-être su ma ko waxee fii nii mën nañ ma conseiller affaire yoo xamante ne mën na am ma souvenir lu ma dundoon bu ma nekkee xale. léegi nag gars yi comme ni nga ko gisee ni histoire bi jeex na histoire bi nag garaaw na trop te doy na waar. Ramatoulaye moom jot naa wax moom si message Instagram. waaye yéen a ngi fàttali ko si histoire bi yaay ji da ko waxoon avant tout bu ñu ko mel man nag bu ma jotee wax ak Ramatoulaye jàppal na yaay ji dara ndaxte moom nee na mënul comprendre lan moo tax yaay ji nëbbu ko noonu man nag personnellement d'une part comprendre naa yaay ji trop ndaxte nekk lañ place su yaay ji rek benn seconde sa taw bu góor gaañu sa jëkkër probablement doo ko gisaat sa doom bu jigéen réer 2 ans doo ko feeñaat sans boole si tamit affaire yu mu gis yëpp ak stress bu mu amul loolu yëpp boo ko dundee doo bëgg tamit yow sa doom jaaraat probablement looloo tax mu nëbbu ko dëgg bi waaye beneen côté nag ànduma ak moom mooy fu ko nëbbee moom magam bu góor waaye loolu yëpp suma avis waaye yéen wax leen li ngeen si xalaat si commentaire bi te en plus bu fekkee am ngeen ay solution yi ngeen mën a digal Ramatoulaye ndaxte nee na looloo tax mu partage histoire am si chaîne bind leen ko si commentaire yi bu leen fàtte am ngeen abonné wu bu fekkee histoire bi neex na la. Le 10 mars 2009 Fama Niane ak jëkkëram Baye Sall ñëwaat nañu gàmmu Tiwaawoon noonu la Fama décidé ci lendemain bi yóbbul yaayam Serigne yu mu ko jëndal ci la nag le 11 mars 2009 maanaam benn jour après bu ñu ñëwaatee Tiwaawoon la ko jëkkër ji yóbbaale ci otom ba poste Thiaroye fekkente ni gasoil oto bi daa jeexoon ci la Fama wàccee Baye Sall may ko paas ngir mu jël kalandoo wala njëganjaay pour dem ci yaayam ci la ne Fama après ñu déggante mu tourné dem yoonam wante Baye Sall lu mu xamul jour boobu moo nekkoon bés bu mujj bu muy tegaat bët jabaram ndax ci Fama ci 24 heures yu toog dina dund musiba kon boog lu ma la mën a wax bu fekkee da ngay tiit bu seetaan vidéo avril 2009 musiba moo yee ñu dëkk ko di corniche ndaxte am na nit bu ñuy rey ñu daggate ko dugal ko ci ay mbuus ñu sànni ko ci tefes bi automatiquement police ak sapeur ñëw nañu waaye bi ñu jaaxal ak néew bi même ñoom dañoo tiit ndaxte mosuñuy gis lii ndaxte ci film yi wala ci documentaire yi rek lañuy doon gis lu mel ni néew bi dañ ko daggate tellement que mënatuñ ko xàmmee waaye à première vue daa mel ni ko jigéen la dinaa jéem a tëb détails yu bëri pour respect famille néew bi ndaxte xam naa ne dinañ ma seetaan waaye lu gën a important li ngeen war a jàpp mooy policiers yi dañoo constaté que am na ay cër yu manqué si moom waaye loolu dinañ ci gën a wax ci biir vidéo bi léegi nag policiers ak sapeurs yi bu ñu jëlee néew ba defaraat ko ci la ñu xàmmee kan la ndekete ku ñu daggati dugal ko si ay mbuus sànni ko si tefes bi nekkul keneen ku dul Fama Niane Fama bu newoon day yóbbul yaam Serigne ba jëkkër ji gunge ko la ñu rey daggate ko dugal ko si ay mbuus kon que léegi xam nañ néew bi kan la waaye pour policiers yi question bu des mooy ku def lii Fama kan moo ko rey waaye loolu moom policiers yi duñ si sonn ndaxte bu ñu enquêté ba xam ne Fama dafa am jëkkër ci lañ lijjante li waram si saa si woo ko ndaxte xam nañ la plupart du temps ci affaire meurtre jëkkër ji mooy rey jabar ji. allo c'est Baye Sall Diallo à l'appareil. waaw man la kay man la Baye Sall kooku kan la c'est la police jàmm lan moo xew n'est-ce pas yaa ngi seen kër waaw man maa ngi suñu kër kay desal foofu noonu ñoo ngi ñëw ci la waa police débarqué kër jëkkër ji jàpp ko léegi nag gars yi côté histoire bii nii damay bàyyi Baye Sall jëkkër Fama Niane moom si boppam mu témoigné. man Baye Sall Diallo waxtaan ak yéen ci affaire sama jabar ñuy wax Fama Niane ñu ngi ko rayoon depuis 2009 12 mars 2009. mooy Fama Niane bi ñu rayoon daggate ko sànni ko fële ca corniche ci géej gi ci suufu xeer yi foofu. waaw moom ñëwee ñu laajte ma leen maa ngi nii ñëw rek pàdd ma daanu. policier ci boppam waa dégg. waaw daal di may pàdd ma daanu suuf ñu mënote ma. commencé fouiller néeg bi génne bagage yi jaxase bagage yi jaxase ma leen lan laa def ñu ne boo yeggee di nga xam lan laa def. te lañ ma dugal ci oto bi yóbbu ma Dakar. bon ñu téye ma ñu ne ma
sa jabar dañ koo rey te dégg naa yow da nga agressif nanga na ma ne ko man jotoo ma ak moom dara ba ñuy mujj gisante ak moom jàmm lañu séq ñu ne ma non yow ni comme rek di ma menacé affaire yooyu léegi ñu ne ma ndax boo gisee dañ ko xamee man leen waaw ñu won ma ko ci ordinateur bi ñu koy for noonu ci plage bi ñu won ma ko noonu ci fa la ma fekk sax bi ñu koy dajalee reconstitution waaw ñu won ma ko nii ci ordinateur bi après nag métti na ma comme ci loxo yoon laa nekk tamit mënu ma woon si def dara ñoom téye nañ ma fa 15 jours nekk ci enquête bi ñu dowaat ma ba tëngee xool néeg bi léegi bi ñuy xool néeg bi parce que man naa def ma heure bu ma xëyee damay ataaya laay ndekkee man ataaya toujours ataaya laay ndekkee bi ñëwee nag ñu xool tapis bi ñu gis taas ataaya ñu ne deret la warga bi moo taq ci suuf waaw ñu ne deret la waaw fekk ataaya bi taq yaakaar na yow yaa faat ndaw si waaw léegi nag bi ñu gisee taasu ataaya yi affaire bi si la gën a aggravé wu daal ñu gën a yokku seen daal di téléphoné et puis waat renfort ñëw encercler kër gi même sama sœur bi sax dañ ko yóbbu ak sama benn copain ñoom du ñëpp dañ leen jàpp yóbbu leen jour boobu bi ñu ñëwee fekk ataaya bi ci biir néeg bi ñu delloowaat ma nag si lañ nekk ci enquête bi tey nañ ma fa 15 jours après nag ñu ne ma léegi fan lañ la tey 15 jours dëj après nag ñu soog ma relâché bi ñu may relâché ñoom bon dañ maa muur ñu jël morceau muuru ma ko dugal ma ci oto parce que boobu journaliste yi ñu ngi fa woon bon comme nit ñi dafa bëri woon ñoom dañ déclaré journaliste ne dañ may déféré brouillé piste bi waaw léegi ma muur nag yóbbu ma ba côté Colobane yooyu may ma paas jox ma dem ñibbi si Tëngéej kenn topp la woon bi ñu lay yóbbu non après si nga wàcc Colobane dugg ci oto yi ñibbi Tëngéej ñibbi si Tëngéej waaw bi nga ñëwee lu seen waa kër wax suñu waa kër ma ñëwee massé wu nañ ma vraiment ñoom tam sonn nañ ci surtout sama sœur bi ñu Jatu Jàllo moom presque lépp moom la sonn na ci vraiment taxawu na ma tamit yaay fi muy taxawu doomam mais ñaawteef gu mel noonu ñu rey sa soxna daggate ko sànni ko yéen amu leen kenn koo xam ne soupçonné woon ngeen ko waaw man nag moom comme amoon naa ci moom benn confiance boo xam ne nii bu daan dem dimanche si ngoon wala lundi matin may ñaanal ma man boo gisee may liggéey yow ak sama doom parce que am na benn doom avant ma koy takk juróo ko daal doomu jiitle waaw doomu jiitle bu jigéen ku ñuy wax mati mu ne ma nag man bu may liggéey yow ak moom yéen a tax may liggéey di reyante vendredi lay ñëw def vendredi samedi dimanche bu ñëwee tamit bon vraiment ñëpp lay toppatoo du ma ne man rek ñëpp lay toppatoo dina togg dina yet ndi xaalisam may waa kër gi xaalis may ma aw ma woon benn xalaat bu ñaaw nit ñi nag moom dañuy wax parce que ñu ngi nee nañu waa ji faram la woon ki ko rey ñu ne faram la woon nit ñi moom mu ñuy wax moom nel waaw rek ok pause ndaxte fii nii il faut ma expliquer leen lu tax Baye Zale di wax waxu far ndaxte police bu mu defee enquête am ba xam ne Baye Zale impliqué wul maanaam deful dara ci la ñu xóotalee seen enquête commencé di tëj yeneen piste te fu ñu commencé mooy bërëbu liggéeykaay faamu ca Petersen. léegi nag gars yi dama bëggoon préciser ne que lu may ñëw wax ni yëpp ci journal Le Quotidien laa ko jëlee comme ni ngeen koy gisee si écran bi. léegi nag d'après Le Quotidien waa DIC maanaam waa police bu ñu demee ba Petersen def seen enquête foofu la ñu xamee ni que Fama daa amoon benn waay bu mu nekkaloon waa ji ñoo koy woowee Kande waa marché bi neen xamuñu fu mu jóge dafa ñëwoon benn yoon dafa jaay rek ba mu yàgg fa ci lañ ko yërëmee ñu may ko place bu ndaw pour mu liggéey il faut nga xam ne même nit yooyu noonu ñu ne xamuñu Kande nu mu tudd xamuñu nu mu sant Kande rek lañ koy woowee ñoom ñoo ne tamit ka Kande faru Fama la looloo tax histoire far bi man personnellement man gëw ma ko dati nit yoo xamante ne xamuñu tur waa ji wala santam nan la ñu mën a xamee que waa yi day génn ak kii wala keneen bref ñu konne histoire bi léegi nag selon Le Quotidien ñu ne Kande à chaque fois day yeewu ay suba teel dem ville wala Almadi di yelwaan te ñu ne bu ñëwaatee day andi xaalis yu bëri ay 50 000 jëm kaw dama bëggoon ngeen jàpp bu baax détail bii nii ndaxte détail bu am importance comme ni ma leen ko waxee gars yi dañ ko yërëmoon au début loolu tax ñu may ko place bu ndaw mu def fa kandinam ñi fay jaayee nag nee nañ jour gàmmu dañoo gisoon Kande andi suuf ciment ak ay briques ci lañ ko ne yow bu fa tabax dara de yow bul fàtte fii nii dañ la ko àll rek ñu ne noonu la Kande delloo briques yi ak ciment yi wante noonu la fa bàyyee suuf si dama la expliquer lii yëpp ndaxte solo Le Quotidien nee na enquêteurs yi bu ñuy ñëwee ba dugg si kandinu waa ji fekk ñu fa kenn wante suuf si ba tey moo ngi fi noonu la enquêteurs yi commencé di gas si suuf si noonu lañ fa gisee benn affaire buy seede ni que waa ji moo rey ndeketi Fama waaye enquêteurs yi nangu ñu wax duñ fa gis waaye mën nañ jàpp ni que cëru Fama yu manqué yi peut-être ñoom la waaye à part loolu tamit ci biir cantine bi gis nañ fa ay bagages Fama surtout benn glacière ñu ne noonu lañ ko jëlee yóbbu ko bu ñu génnee ñu tëj cantine bi balaa ñoo dem ci lañ découvrir que Kande am na fu mu dëkk côté yooyu noonu loolu lañ taalee seen oto dem fa yaakaar ne dinañ ko fa fekk buñ fa eggee noonu lañ fa gisee benn kër baraak bu waaj a daanu bu ñu laajee waa koñ bi ñoom nee nañ benn xale bu góor bu tudd Kande moo fa dëkk ci la ñu entouré kër gi préparé pour tëj après journal quotidien policiers yi bu ñu waree kër gi bu dugg fekk ñu fa Kande waaye gis nañ loolu leen gën a jaaxal ëtt kër gi ak mairie lépp a takk deret policiers yi ci la ñu xam ne seen crime bi dañ jeexaarloo
maanaam fu ñu reyee femme à part loolu tamit policiers yi bu ñu demee ba dugg ci néewu Kandeh ci lañu gisee miiru kër gi yëpp ñu binde ko bind arab yu rouge enquêteurs yi am nañu njort ni que deretu femme lañ ko bindee waaye dañoo war a xaar police scientifique pour mu confirmer ko policiers yi encadré scène de crime bi continuer seen enquête kon nu ma leen ko waxee dañoo war a xaar police scientifique ngir mu confirmer ni que deret bi deretu femme la waaye sans confirmation ñoom ñëpp xam nañu lii deretu femme rek la mën a doon te en plus Kandeh kenn mënu ko teg bët ci la police dafay mandat d'arrêt contre Kandeh ngir jàpp ko ba ci topp comme ni nga ko doon xaaree police scientifique confirmé na ni que deret bii ngi si biir kër gi deretu Fama Niane. Kandeh heure yi moom mooy suspect numéro 1 ci affaire Fama Niane te en plus moom mooy l'homme le plus recherché au Sénégal waaye loolu yëpp du tax ñu jàpp ko ndaxte Kandeh à chaque fois bu ko police jéemee jàpp dina réussir a daw comme par exemple benn jour police dafa localisé woon portable am ca Mbour noonu la waa DIC formé benn équipe pour jàpp ko waaye malheureusement buñ fa eggee information bi fuité ci journaux yi maanaam ci gàttal médias yi nañu gis nañu Kandeh ku rey Fama Niane ca Mbour loolu nag comme ni ngeen ko xamee Kandeh bu mu déggee loolu ci la dawee waaye nag policiers yi dàq ji nañ ko ba frontière Sénégal Gambie fa la leen rëccee léegi nag gars yi dama bëggoon ngeen xam ni Kandeh duñ ko mës a jàpp ndaxte depuis 2009 ba 2024 affaire bi am na 15 ans maanaam bu ñu rey Fama Niane man na fukki at ak juróom dégg ngeen bu baax fukki at ak juróom maanaam 15 ans jàppuñu kenn te am na nu muy demee dossier bi classé nañ ko maanaam enquête amatul ndaxte Sénégal enquête bu amee 10 ans dañ koy tëj loolu mooy wane ni dossier Fama Niane depuis 2019 lañ ko war a classé sans suite avant loolu sax police defoon na mandat d'arrêt international contre Kandeh waaye selon rumeur yi ñu ne Guinée la nekkoon après mu daw dem Mali am na ñu ne moo ngi Mauritanie ñeneen ñi ne moo ngi ci biir Sénégal musul génn loolu yëpp moo ñu firnde ne que affaire Fama Niane am na lu si ñuul ndaxte de un Fama Niane nañ ko reyee ñun ñëpp xam nañu affaire sacrifice la am na cër yu manqué si moom après jëkkëram dina si gën a wax te en plus bu fekkee ne fàtte woo leen ko détail bu ma leen waxoon début vidéo bi maanaam Kandeh chaque suba teel malgré bu mu amee liggéey dafa doon dem ville wala Almadi di yelwaan te bu ñëwaatee journée 50 000 la doon andi minimum wax leen moom ban yelwaankat ci Sénégal mooy wàccee 50 000 par jour bu nekkee loolu ñun ñëpp kay nañu dem yelwaan bref dama leen wax lii yëpp pour wal leen ni te sacrifice bi moo gën a probable waaye police ci seen enquête favoriser wuñ piste boobu noonu te en plus ñaari affaire bi mooy police Sénégal d'habitude ñun ñëpp xam nañ dañoo aay waaye ci affaire Fama Niane bi gisuñu loolu comme si daa am lu leen téye ndaxte d'après plusieurs sources ñu ne Kandeh politiciens yi la doon liggéeyal est-ce que du looloo tax enquête bi demee ni man moom xaw ma waaye jëkkër Fama Niane Baye Sall am na si xalaatam. waaw parce que ñu bëri dañu wax ne ki ko def ñaawteef boobu am na ay genre sacrifice ak yooyu est-ce que ci corps bi ñu la ko présenté bi ñu ko daggatee sànni amul benn organe bu manqué ci moom. si am na xol bi la ñu yóbbu ak benn ween droite bi. ween bi ak xol bi la ñu yóbbu. waaw ween droite. ak xol bi moom la ñu yóbbu. moom manqué ci moom mais biñ koy denc sax loolu nekkul woon ci moom. kon daal da ngeen yaakaar ne ki def ñaawteef boobu daal genre sacrifice la. waaw sacrifice humain la. parce que ci biir enquête bi am na benn femme boo xam ne ni prostituée la. moom bi ko waa DIC woowee. laaj ko moom nee na. fekkee na affaire yi parce que ki ñëwoon doon ko wax ne dafa bëgg a falu nee na ci politiciens yi la bokk moom femme bi moo wax de fekkewu ma. nee na ci politicien bi ñuy waxtaan ak sëriñ bi ba sëriñ bi laaj ko ne ko da nga may indil xolu nit ak benn ween droite bi kooku ne ko man loolu ñemewu ma ko mais loo ma laaj ci xaalis dinaa la ko jox. yow nga boobu fu mu nekkoon moom. boobu mu kooku waa DIC ñoo ko indi. dañ ci enquête bi la bokkoon ñu jàpp ko. doon la bokkoon waaw ñu jàpp ko. mais biñ ko laajee moom moo expliqué loolu. fu ñu ko jàppee ndaw si moom. prostituée bi. ay côté Guédiawaye yooyu daal lañ wax. parce que boobu man maa ngi woon ci kaso bi. mais kaso bi ak fi bureau bi nekk presque benn la ñoom bu ñu waxee man dama koy déggee. waaw c'est la dégg loolu après. bi ñu ko bàyyee moom ba mu dem moom woo na ma téléphone. ndaw si boppam dafa am sa numéro téléphone. waaw woo na ma téléphone ne ma moom xam na lépp mais bugg si dugg ay lënt wala ëllëg muy am ay problème bi ma demee nag ma nga xam ne ni maa ngi commencé recherche ndaw si pour xam fan la dëkk pour waxtaan ak moom si dama benn waay woo ak numéro privé ne ma boo bàyyil sa wër yi ngay wër di def say enquête di leen la rey. moo tax nag insisté ñetti yoon pendant 3 fois ma jógee naa fi dem ba DIC wax leen ko ñu ne ma waa ñu ngi koy topp waa ji continuer ma woo 2 fois 3 fois ma xam ne kii comme ni mu koy wax di waat mën na nekk mu doon dëgg ci moom. ci laa dindi piis bi sànni ko jënd beneen piis. daal boobee ba léegi daal amu leen ci dara lu leen leer. dee bu gën a ñaaw boobu amul fii Sénégal. liñ ko def noonu. te daggate nit. waaw dagg cër yi rey ko sànni. waaw def lu yóbbu yenn cër yi. waaw loolu musul am Sénégal si man la mës a amee te toppuñu ko
dañ koo sàggane négligé ko mais pourtant doomu aadama la nit la comme nit ñi comme li mu nekk affaire politique xam naa loolu moo tax toppatuñ ko jusqu'au bout parce que peut-être fa muy mujj mooy metti daal. foog naa ne jarul may wax mais ñoo ko déggandoo par exemple nee na à chaque fois am na ko doon woo te dem na ba dig waaye kenn réagir nit nan la ko mën a woowee si portable am te waa dig mënuñ ko légaliser loolu yëpp a tax ma ne am na lu ñuul si show bi par exemple nag depuis bu ñu reyee jabar ji ba tey mosul bàyyi ndaxte à chaque fois moo ngi def appel waaye dara peut-être ak gouvernement bees yi mën nañu ñaan ñu tijjiwaat enquête bi peut-être tamit yow mi di seetaan vidéo bi ak man mën nañu defaat ñu tijjiwaat enquête bi benn affaire rek laa leen ñaan mooy ngeen partager vidéo bi au maximum pour nit yu bëri mën ko gis te en plus bind leen ci commentaire yi ak commentaire vidéo YouTube boo leen mënti gis justice pour Fama Niane peut-être comme ni ma leen ko waxee xamuñu mën na am ñu tijjiwaat dossier bi. jafe-jafe bi métti na parce que depuis boobu ba léegi amul suivi amul dara dafa mel ni daal du doomu aadama comme doomu aadama yi parce que façon nit bu ne rey nañ ko fi mais dañ ko lijjanti ba mu sotti mais depuis bi affaire boobu amee ba léegi man gisuma ci benn suivi aw ma ci benn yëg-yëg boo xam ne ni ñii ñu ngi topp enquête bi am déet. maanaam da ngeen defoon plainte ñu ci doon enquête bi. dara leeru ci parce que enquête bi bu fekkoon ne def nañ ko normal kon heure bi nit ñi am nañ ci résultat mais boobu ba léegi kenn aw ma ci résultat waxuñu ma fii lañ toll waxuñu ma si dara. amoon naa ci moom benn confiance boo xam ne parce que avant may dugg ci moom centre commercial laa nekkoon mu lay 4C bi nekk pompier fa laa doon liggéey bon bi ñu liggéeyee nag ba nga xam ne ni première partie bi pare na entrepreneur bi ne ma naa ko wutal ñu koy nettoyer ma ne ko man mën naa ko nettoyer boo ma ko joxee charge ma nettoyer ko instant bi ma ko joxee charge instant boobu laa woo ñoom faam parce que comme ñoom foofu lañ jëkkoon te sërëm dara moo doon jaay ndékki si laa leen woo ñu ñëw ma leen di fay par journée 2000 pour ñu nettoyer centre commercial bi foofu lañ xamante ba yàlla def ñuy waxtaan mu expliqué ma ay jaar-jaaram yu bari ma dem nag ba am ci moom cofeel am ci moom yërmande dem ba suñu diggante sëy am ci mais musuma am xalaat bu ñaaw ci moom. ok gars yi ñoo ngi si fin vidéo bi comme ni ma leen ko waxee partager leen ko au maximum pour ñu bëri jot si bul fàtte tamit abonné bu fekkee ne defagoo ko ndax di yeneen genre vidéo yu mel nii ñoo ngi ñëw na jàmm yàgg si yéen. envoyé mu ngi tudd Fatou yéen Fatou yi nag gëm naa ne da ngeen sonn si wàllum affaire boobu noonu mais bref message bi mu ngi koy yónnee si TikTok maa ngi tudd Fatou villageoise la maa ngi jàngi si benn école boo leen xamante ni dafa bëri élèves te man dama nekk personne bu attirante loolu jar na xam ndaxte détail bu am importance la gars yi jàpp leen ko Fatou nee na moom nit koo xamante ni dafa attirante léegi nag comme ni mu ko waxee nee na école bi dafa bëri ay élèves mu ne benn jour ma léttu ay mees ma ñëw ci biir classe bu ma toogee rek ku ma dendal maanaam sama waa classe commencé di laal sama boobu mu naan sa létt yi dañoo rafet yow waaye man bizarrement man xaw ma ko parce que comme ni ma leen ko waxee école boobu maa ngi si soog a ñëw man tamit face à loolu xaw ma la laa war a réagir ma bàyyi ko rek muy xëcc sama karaw à chaque fois même wax ji rek lay wax sa létt yi dañoo rafet man tamit merci rek laa ko doon wax. waaye lu ma gën a jaaxal même bu ma ko waxee merci moom mooy kon ne di ray sama boobu rek di xëcc karaw bi man affaire yi commencé di ma gêner ci laa jógee ma ne ko daa am lu may jënd si biti maa ngi ñëw mu ne ma ok maa ngi lay xaar waaye nu mu ko waxee dafa bizarre tellement que ndaxte bu ma xoolee kanam bi moo ngi ree rek jaaxaloog man na comprendre ma noonu laa génnee ci biti waaye bu ma taxawee rek benn xale bu jigéen séentu ma rek woo ma man nag comprendre ma ba tey ndaxte comme ni ma leen ko waxee c'est la première fois ma ñëw si école bi bu ma jegesee ku jigéen ki rek ku jigéen commencé di waxee naag di ma dee nee na yow ki nga doon waxal xam nga ko ma ne ko déedéet kooku kan la ci la ma ko jigéen di tontee noonu la kay noonu rek la mënoon demee kii xamoo ko loolu tax nga bàyyi ko mu lay jege man nag bu ma déggee loolu ma waaru ma ne ko yow loo fa bëgg wax ci la ma ne yow kii nii di doon laal sa bopp depuis sànq ma lay xool kii waa classe bi ñoom ñëpp lay daw waxuma la sa classe bi waa dëkk bi ñëppay daw seen famille ndaxte da leen di tam dëmm ma ne tam dëmm jàmm mu ne ko ankay seen ay mbokk ay dëmm yu mag lañu te seen waa kër dañuy lekk ay man nag pour wax leen dëgg ku jëngi bu ma waxee loolu ci laa ko bàyyi déglu carrément mooy ko ne di wax rek man nag sama xel dama jàpp ni peut-être ñoom ñaar dañoo bañante ndaxte maa ngi soog a ñëw si école bi xam ngeen rek xaritoo entre jigéen ni muy demee man nag loolu laa ko jàppee woon dama ne sama xel peut-être ñii dañoo bañante rek loolu tax muy wax lii man tamit ma déglu ko rek ma bàyyi muy wax bu mu paree rek balaa moo dem mu avertiraat ma pour la dernière fois ci la ne xoolaatal sa bopp te nga moytu kii nii man nag pour jeexal waa ji ma ne ko ok bul wax dara loolu laay def xale bu jigéen bu mu demee rek gars yi sonné maanaam loolu mooy firnde ni wàcc nañ man nag ma dugaat ci biir pour jëlaat sama saak
bu ma doon jëlee sac bi rek ci laa sentir ni am na ku may xool ma tourné rek gis mooy am na ku toog si sës ba dernier rangée mu may fixé kooku nag nekkul kenn ku dul xale bu jigéen ku ñuy tam dëmm moom may fixé di ree nag man ak lu ma jot a dégg si moom léegi nii même bu mu ko gëmul maa ngi commencé tiit comme li ñu wax rek seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel ci laa yëkkatee sama loxo ma ne ko ça va moom tamit mu def la même chose muy yëngal loxo bi waaye man lan moom gën a jaaxal loxo bi moo ngi koy yëngal rek moo ngi continuer rek te nu mu yëngalee loxo bi di ma nuyuwaale moo ngi signe rek comme dab ci laa jëlee sama sac ma waxantu rek génn salle bi bu ma doon dem si yoon bi loolu rek laa doon xalaat xale bu jigéen bi bu fekkee ni lu ñu koy tam dëmb dëgg la nag ndaxte yi dafa bizarre de loolu rek laa doon wax sama xel bu nekkee loolu dëgg la nag bu nekkee loolu dëgg la nag ba si yàgg rek ma ne ah li yëpp ay fen la loolu mënul nekk ci laa egg suñu kër ma ñëw toog añ def lépp waxtaan ak suñu waa kër ma tëdd rek ba si yàgg rek sama bopp commencé di metti comme si daa nekk di xar sama bopp musul méttee noonu sama aduna noonu laa nekkee si kër gi di yuux yu metti sama yaay ñëw mu ne ma lal la maa ngi ne bopp bi rek jàpp sama bopp comme si dañ see dóor xeer bu rëy foofu laa toog di yuux ba suñu mbokk yëpp ñëw sama yaay ci la jëlee téléphone bi woo sama pap tamit ñëw débarqué fekkante ni maa ngi continué di yuux rek jour boobu wax dëgg fa yàlla foogoon naan ci lay des dama naroon dee léegi nag sama pap bu mu ñëwee fekkante ni moom daa jàng alxuraan ci la te sama bopp di ñaan di tufli di ñaan di tufli waaye affaire bi muy commencé di wàcc ba nànk-nànk sama pap noonu la continué ba ma nelaw waaye bu ma nelawee ba mu def ay quelques heures rek ma jugaat di yuux ndaxte ci sama rêve dama doon gis maanaam ci sama gént dama doon gis ku jigéen gi muy ñëw si man te à chaque fois nan lay wax yow mi dama lay rey su ma la reyul du ma am jàmm suñu waa kër buñ ma laajee lan moo tax ma yuux ci laa leen expliqué lu ma dund jour boobu noonu yëpp ba daje ku jigéen gi te soxna soos noonu laay gis samay gént moo may tiital ci la ma sama papa jëlee mu yóbbu ma si benn sëriñ bu mu fa eggee sëriñ bi xool ma même affaire la wax ku jigéen ku doon laal samay mees yi kooku moo nekk di ma toog ndaxte du nit sama papa bu mu déggee loolu mu mer loolu mu ne day dem si kër ñooñu si la ko sëriñ bi ne booy def loolu ngay faat sa doom ngay loraale sa bopp noonu la ko sëriñ bi diggalee ay affaire mu koy def à chaque fois mu may jox may naan mu may sang ba quelques weer après ma commencé tane sama papa jël ma andi ma Dakar man nag mooy si trajet bi boobu moo nekk dernière fois may génn ku jigéen kooku noonu maanaam bu ma doon jóge dëkk ba di ñëw Dakar boobu moo nekk yoon bu mujj bu may génn ku jigéen ki te bu mu ko génnee nee na ma yow da nga am chance nga toogoon fii quelques bés rek moo doon jëloon naa sa bakkan te fii nii bu fi mus a tegaat sa tànk ci laa jug rek comment di yuuxu ci bi oto bi man nag depuis jour boobu noonu laa gëj a yuuxu laa tàggalikoo si affaire bi depuis bu ma génnee si dëkk bi léegi nag gars yi histoire bi jeex na selon Fatou mu ne histoire bi nii da ko wax uniquement pour sensibiliser élèves yi surtout xale yu jigéen yuy jàngee école ndaxte Fatou nen d'après lu mu dund xam na ni école da nga fay daje lu nekk te lu nekk tamit dëkk na fa léegi nag. sama histoire bi nag benn abonné bu nekk France moom envoyé message ci Instagram moom nag dund na lu doy waar seen biir kër ca France wante histoire bi nag dama leen di bàyyi ngeen déglu audio bi ngeen gën a comprendre. Ça va, ça va bien. ñun daal li ma la bëgg a mën ma koo bind moo tax parce que tellement dafa gudd moo tax man dafa am benn jour France laa nekk man ak sama yaay ak samay rak c'était 2021 yaakaar naa wax début 2021 léegi ñu xëy un bon jour ñu xëy ñu dem yóbbu xale man sama yaay dem yóbbu sama rakk école mu ñëwee ñibbisee man sama yaay ñibbisi kër gi ñu tëj buntu bi mais buntu bi bu ñu ko tëjee dañ see bàyyi caabi bi xam nga ne caabi bi suñ ko defee ci biir su ma ko bàyyi ci buntu bi kenn mënu ubbi buntu bi fi nga fee caabi baa ngi ci léegi sama yaay dem néegi moom moo toog ci saal di waxtaan ak sama benn xarit di wax téléphone ak sama benn xarit sama yaay toog ci néegi moom di waxtaan ak téléphone ak benn xarit après bu ma waxtaanee si saal bi mu toog ci saal bi waxtaan sama benn xarit pare après damaa des sama yaay ma ne xaaral ma des sama néegu yaay sama rakk bi Fall la tudd ma ne ko yaay dégg nga Fall mu ngi ci kër gi daa mel ni wàcc na daa daw jàng fekk wutoon wàcc heure boobu 4 heures la woon a wàcc te 1 heure moo jotoon sama yaay ma ne Fall mi dem école mais maa ngi ko dégg Fall di ko muy wax ci kër lii bi
mi ngi wax daal ci kër gi daal léegi sama yaay mu ne xaaral ma woo sama yaay mu ne Fallou léegi mu ne ko léegi ñu jug nag buñ jógee xool fépp ci kër gi mais gisuñu kenn yow te kër gi kenn dëkk fa après heure 4 heures mu jotee jëli Fallou école laaj ma daw mu ne ko dafa dafa ñëw ci kër gi heure añ kooku moom Fallou mos a génn ci école bi mooy ci école bi la añee moo tax na ma lay laaj ma loolu yéeme na de moo tax ma ne xaaral ko. gars yi nag ñun ñoo ko déggandoo ci gàttal dafa ne mama yaayam dañoo dégg baatu rakam bu ndaw fekkante ni yóbbu nañ ko école ñu xool nag ci kër gi kenn newu loolu nag expliqué nañu lépp lu war a tax ñu xalaat nit moo nekk ci kër gi ndaxte wax nañu porte bi da ko tëj mu bàyyi fa caabi bi en plus mama yaay ji ñoo ngi ci kër gi te nelawuñu loolu yëpp buñ ko boolee loolu moo ñu won ni que leneen nekkoon nañ ci kër gi te du nit. léegi nag gars yi bàyyi naa leen ngeen joxe seen xalaat ci commentaire yi. presque monde bi lay wër looloo tax ma ne ngeen abonné ngeen activer cloche notification bi pour ngeen bañ a rater vidéo bi. léegi nag ñu jublu si deuxième histoire bi mu la ñëw neetal nii moo gën a doy waar si histoire yi ma jot a wax yëpp si chaîne bi ndaxte il faut ngeen comprendre histoire bi du affaire jinne du affaire dëmb du dara si loolu yëpp tey jii di ngeen gis nit mën na def jëf ju bon ba raw seetaan. bref balaa maa commencé bëggoon naa ne ngeen comprendre que dama changé tur yëpp ndaxte de 1 borom bëgguloon ñu xàmmee ko te de 2 am na enquête police bu nekk en cours bëggoon naa tamit ngeen comprendre beneen affaire que du ma changé benn détail si histoire bi à part tur yi du ma changé dara kon léegi nag mën nañ ne que Daba moo ma envoyé histoire bi. ok maa ngi tudd Daba maa ngi am 20 ans xale bu jigéen bu ma leen ñëw wax nii moom magee juróomi at maanaam 25 ans la am. pour éviter wax turam dinaa ko woowee Awa léegi nag il faut ngeen comprendre que Awa sama meilleur xarit la ñoo ngi daje ci benn école de formation privée bu nekk fii nii ci Dakar depuis bu ñu gisante la première fois lañuy doon ay xarit ndaxte ñun ñoo bokkoon même classe te en plus ñun ñaar ñëpp am nañu famille Côte d'Ivoire looloo tax depuis bu ñu xamante bàyyante wuñ te lu may ñëw wax ni bu leen ko jàppee ni que damay aalu wala nit ku bon laa wala genre yooyu noonu waaye Awa buy nekkee xarit amul lu ma ko defaroon yàlla xam na ne problème bu mu mënti am day mel ni comme si sama bosa yëre yu may sol yooyu lay sol xaalis manqué wu ko dama ko doon jox dem na sax ba demee naa suñu kër il faut ngeen comprendre que man sama papa ak sama yaay newuñu ñoom ñaar ñëpp France lañ nekk parce que dañ fa am benn boutique fii nii man kese maa fi des ak sama benn rakk bu ndaw léegi nag comme ni ma leen ko waxee Awa comme si suñu kër la dëkk à chaque fois fa lay nekk rarement lay dellu seen kër ndaxte suy centre de formation ak fu ma nekk moo gën a jege. bref dama la wax loolu yëpp pour nga comprendre ñu ñaar nu ñuy jegee ak tamit ngeen comprendre bët bu ma koy xoolee ak nu ma ko jàppee bëggoon naa ngeen xam tamit que yenn saay day am ay crise de panique maanaam day jéeg saay rek di tiit te de moom ak waa famille am neexoowuñ ndaxte moom yaayam daa teel a gaañ loolu tax ma amoon cofeel ak yërmande ci moom. léegi nag comme ko wax naa leen loolu yëpp ngeen comprendre mun laa leen ne histoire bi mooy commencé vraiment vacances 2021 jamono jooju noonu ñoo ngi doon préparer suñu deuxième semestre yi maanaam suñu deuxième concours yi te moment boobu noonu il faut ngeen comprendre que dama feebaroon te en plus dama amoon dépression te rax si doole dama stressé woon tellement que ndaxte su ma defaloon deuxième semestre bi du ma passé année suivante te loolu xalaatuma ko woon sax mun naa ne jamono jooju noonu nekk na jamono yu gën a metti si sama life ndaxte dama sonnoon tellement que waaye lu ma sonn mosuma ko wax Awa ndaxte comme ni ma leen ko waxee ci côté am daa amoon problème bu bëri ak famille am en plus amoon na yeneen problème tamit loolu tax bëgguma ko woon impliqué te en plus tamit bëgguma woon impliqué sama yeneen xarit il faut ngeen comprendre foofu noonu am naa yeneen xarit du moom kese lay àndal waaye comme ni ma leen ko waxee moom moo nekkoon sama meilleur xarit. léegi nag mooy matinal bu ma waroon def examen bi jour boobu ma yeewu sama bopp di métti bi dafa fort tellement que mënu ma woon xalaat en fait ci laa ko woowee pour la première fois ndaxte comme ni ma leen ko waxee depuis au début bëgguma ko woon impliqué nee na bu ma ko woowee pour mu ñëw jaabale ma ci la ñëwee ànd ak yeneen ñaari xaritam yoo xamante ni ba léegi nii dama leen sant di leen gërëm ndaxte jour boobu ñoo ma yëkkati yóbbu ma hôpital ci laa duggee urgence bu fa duggee toog naa 2 jours yeewu ma ndekete en coma laa nekkoon léegi nag 2 jours après bu ma yeewoo ci la docteur yi ñëw si man ñu commencé di ma poser ay questions yi nag mun naa leen wax dañoo bizarre tellement que ndaxte premier docteur bu mu ñëwee lan la ma njëkk a laaj est-ce que yow da ngay drogué yow ma ne ko lan drogue non jamais xaw ma saa luy loolu mosuma ko gis loolu la ma docteur bi tondee waaw loolu laa foogoon kay waaye mais yow est-ce que yow dañ la diagnostiqué benn maladie wala genre yu noonu ma ne ko déedéet après loolu dama wax clairement mu ne yow si sa deret fekk nañ si 12 médicament boo xamante ni yow waroo woon saa dugg coma da nga waroon dee ci la ma laajee yow yan garab nga jël temps yi ma ne ko man à part benn paracétamol bu ma doon naan jëluma leneen mu ne ma ne ko waa engrais waaye médecin yi moo ngi wax ak man waaye te wóoluwuma
loolu laa sentir moom mooy fixé rek ba si yàgg mu laajaat ma beneen question mu ne yow da ngay am ay dépression wala genre yooyu noonu ma ne ko temps yi la ma commencé dal waaye xaw ma lan moo tax affaire bi de bu ma nekk xel loolu mosuma dal bu nga ko waxee loolu yëpp médecin bi benn affaire rek la ma tontu ok mu jóg génn bu mu génnee ndeke daa dem wax yeneen médecin yi peut-être que dama commencé di développer ay problèmes mentaux maanaam dama commencé def ci gàttal noonu nag hôpital bi décidé téye ma fa 1 mois ndaxte ñoom jàpp nañ ni que mooy médicament yi fekk sama deret mooy firnde ni que dama doon jéem a xaru man nag bu ñu ñëwee ba wax ma loolu mënu ma woon téye sama boobu ci laa commencé di yu seen kaw ma ne il faut ma dem defi sama examen waaye nangu ñoon dégg ndaxte dañoo jàpp ni que danger la pour sama boobu dem nañu sax ba woo sama papa ak sama yaay ñoom tamit ñu nangu téye ma si hôpital bi noonu nag laa fa nekkee 2 semaines ma nekk ci bi hôpital bi te si 2 semaines yi awa ñëwul benn yoon seet si ma affaire nag bizarre ndaxte sama waa classe yëpp ñëw nañ te à chaque fois bu ma laajee ana awa ñu ne non dafa jàpp en tout cas chaque jour dama jox benn excuse daal man nag ma toog tëdd ma ne peut-être xam naa ni daa commencé at amaat problème ak waa famille léegi nag ci biir hôpital bi mooy docteur boobu noonu kooku dem nañ ba doon ay xarit à chaque fois day ñëw di ma tooñ ci la benn jour nag ñu toog di waxtaan après ci la ma ne yow moom nu ma la gisee nii ak temps yi lu ma lay analyser nii gëm naa ni amoo benn problème xel après ci laa ko wax yow loolu kay yàggoon naa la ko wax mu ne wante mooy médicament yu ñu trouvé ci sa yaram loolu dafa bizarre bu nekkee jëloo ko loolu mooy am na koo xamante ni dala ko jox te kooku dala bëggoon rey man nag moment boobu noonu laa commencé di xalaat ma ne kan moo mën a def loolu après docteur bi ci la ma laaj est-ce que yow amoo ay noon ay genre yooyu noonu ma ne ay noon ma ne déedéet fooguma ko mu ne yow ñan ñoo accéder ci sa lekk ci laa commencé di xalaat ma ne à part sama meilleur xarit wala sama rakk yenn saa yi day toog balaa maa pare wax sax docteur bi ne moom la ma ne kan mu ne sa meilleur xarit bi nga wax noonu kooku la ma ne yow tamit bul wax loolu mu ne est-ce que yow gis nga ko fi mës na fi ñëw ma ne ko déedéet mu ne moom la ma ne bul wax loolu ndaxte kooku noonu sama meilleur xarit la ci la ma ne lu ma la wax ni du deñ xalaat si mu jóg dem bu mu génnee man ma toog tëdd rek ma toog di xalaat waaye fooguma ni benn yoon que awa mun na def loolu moment boobu rek la benn détail ñëwaat sama xel awa moom daa amoon problème crise te docteur bu ma génnoon si coma bi daf ma laajoon te man dama doon amay crise wala après ci laa toog si hôpital ma koy woo mu ñëw mu ne xalaat nga si ma ne déedéet amul benn affaire bu ma la bëggoon laaj mu ne ma maa lay déglu ma ne ko yow lu tax man bu ma yeewoon nga laaj ma te dama doon am ay problème crise mu ne ma yow parce que mooy médicament yi ñu trouvé sa yaram ñu am problème psychiatrique ñoo koy faral di ko jël ci laa ko ne ok comprendre naa léegi ci la ma ne lan moo waral laaj boobu noonu ma ne ko juste que sama xarit yenn saa yi day am ay crise looloo tax bu ma waxee loolu docteur bi xool ma nee na léegi comprendre nga ne ko moom ma ne ko wóoruma de mu ne yaa ngi gis mooy médicament yooyu noonu sous ordonnance rek lañ ko mën génnee loolu mooy kooku rek la mën a nekk te bu fekkee ni moom la loolu mooy firnde ne kooku du sa xarit dala bëgg a rey yaa ngi gis bu ma génnee léegi nii damay signé pour nga génn hôpital bi nga dem ñibbi te boo ñibbee moo gën nga dem porter plainte te man mi sax damay woo police balaa toog di ko ñaan ma ne bu mu def loolu ci la ma tontee mu ne yow lu tax nga foog ni ñun ñu teel a ci biir hôpital bi ma ne ko da ngeen foogoon damay xaru mu ne exactement dañoo bañoon nga dee léegi nag duñ la bàyyi ngay dem ñu lay rey noonu la génnee mu dem léegi nag man maa ngi toog ci biir ma jël sama téléphone di jéem a woo awa waaye à chaque fois day sonné ba fay waaye du ma jël man nag ci laa toogee tëdd ba ay booru ngoon yooyu noonu rek benn policier ñëw mu commencé ñëw di ma poser ay questions noonu laa ko raconté histoire bi yëpp mu ne te damay déposer plainte wala ma bàyyi noonu la si tegee mu ne même bu ma déposer wu plainte enquête bi day am ndaxte lii bu fekkee ni dëgg la tentative de meurtre la balaa may wax waaw wala déet sax docteur bi jël téléphone tàllal ma ne ko kàlla mu ne sa papa si laa jëlee téléphone bi ndeketi wax na lépp sama papa ci la ma conseillé ma déposer plainte noonu nag laa raccroché ma signé plainte bi noonu la policier bi demee ma toog fa ba ay guddi normalement jour boobu laa waroon génn waaye après ñu reporté ko lendemain bi ay booru midi policier bi ñëwaat ci la ma expliqué que jot nañu jàpp awa te en plus avoué na moom moo def médicament yi ci sa lekk man nag bu ma déggee loolu moo ngi mel ni dañ ma wëlbati ma déglu policier bi muy wax ci la expliqué ni que awa bu mu ñëwee commissariat daa àndaloog ak ay waajuram automatiquement bu mu eggee daa avoué lépp ci la expliqué que à chaque fois moom moo doon jënd mooy boisson yi ak caakiri genre yooyu noonu te ci la doon profité mu jël mooy médicament bi mu dëbb ko def ko ci sa lekk bu ma déggee loolu ma commencé di jooy ci laa jokkatee sama bopp ma ne j'espère que ni dof boobu noonu defeere ngeen ko
ci la policier fixé ma xool ma mu ne en parlant ak dof mooy waajuram dañoo andi benn kayit mooy firnde ni xel bi neexul loolu mooy mënuñ ko jàpp. bu ma déggee kàddu yooyu noonu rek ma jug comment di yoo ma ne loolu lan la mën nekkee nan la mën nekkee kii doful xam na bu baax lu muy def kii yàgg naa nekk ak moom. ci la policier bi nee ma calmé wu ma toogaat mu continué di wax ci la mu expliqué que ni soit ma porté plainte léegi nag plainte bu demee tribunal bi mooy dindi mu affaire kayit dof boobu noonu wala ma bàyyi ko noonu. médecin bi ci la ko dogee mu ne moom te loolu c'est peu probable tribunal dindi ay kayit dof genre yooyu noonu mu ne loolu dama koy wax tout de suite presque c'est impossible. ci gàttal médecin bi daa ne loolu presque mënul nekk mooy tribunal à chaque fois mooy bu leen andee nit koo xamante ni dañoo ne xel bi neexul kookoo faral di am dëgg. bu ma déggee loolu ma commencé di jooy man léegi lan laay def kii à tout moment mun na ma rey nit koo xamante ni à chaque fois yéen a nekkoon mu lay jéem a rey kooku mun nañu romante nii sax mu jël paa jàmm. policier bi si la mu waxee bu fekkee ne côté boobu noonu nag mun nañ ko régler mun nañ ko forcer mu sori la te en plus mu désinscrire école boobu noonu. léegi nag gars yi histoire Daba presque nii la jeexee ndaxte après Daba daa forcé def mooy plainte waaye looloo tax mooy enquête bi mu ngi en cours. te neen depuis boobu noonu da gëj a gis Awa à part mooy si réseaux sociaux yi muy gis muy passé affaire genre yooyu noonu. te en plus Daba d'après lu mu wax nee na moom bu mu delloo mooy seen école ci la commencé gis mooy vrai visage Awa. ndekete Awa école ba nekku fa lu dul yàq deram daa doon dem si yenn xaritam yi di naan Daba dafay andi ay góor ci appartement am moom kese moo fa nekk. nee na dem na sax ba wax fa que moom Daba dafa sida. nee na gars yi yéen question bi yéen laa koy posé imagine leen niveau N boobu noonu maanaam nu mu bañee Daba man nag loolu mënu ma ko comprendre. nee na bu ma laajtee Daba moom tamit nee na loolu xamul si dara ndaxte Awa mosu ko woon kanam boobu noonu dafa jéggi saay mooy jour bu demee hôpital da commencé gis mooy vrai visage te mu ne mosuñuy jaaxaarloo mu woon ko kanam boobu noonu. léegi nag gars yi dama leen bëgg a laaj soit Awa dafa dof wala moom moo ko tey question boobu nag laa leen bëgg a laaj ngeen tontu ko si commentaire yi ndaxte Daba moom nee na elle est certaine que dara jotu ko. Awa mu ngi ànd ak xelam yëpp. léegi nag gars yi histoire bi jeex na kon ni ma leen ko waxee histoire bi moo ma gën a choqué te moo ma gën a jaaxal si histoire yëpp ndaxte ñun à chaque fois dañu foog ne histoire jinne yi ñoo gën a tiitlu mais man personnellement genre histoire yi ñoo ma gën a tiital ndaxte day firnde ne dëmb yaa ngi ci biir nit yi. bref léegi nag gars yi bëggoon naa ngeen joxe seen xalaat ci commentaire yi balaa ñoo dem si troisième histoire bi bëggoon naa ngeen aimé vidéo bi ndaxte maa ngi nii 3 heures du matin laa nekk di enregistré te en plus montage bi daa métti. aimé leen vidéo bi pour encourager ma. histoire bu ma leen wax ne histoire asul la benn abonné nee na histoire bi moo ngi xewee ca Lac Rouge kër maamam wante pour ngeen xam histoire bi il faut ngeen xam benn affaire nee na amoon na ay jamono maamam bu góor daa jóge woon tukki mu ñëwaat ngir tabax kër. nee na bu mu ñëwee daa doon wër terrain mu dem ci wër ba tombe ci terrain bu nekk ca Lac Rouge maanaam kër bu ñu dëkk léegi nii wante maam ji lu ko jeexaat bu mu ñëwee ba gis terrain bi daa am lu ko bett ndaxte terrain bi dafa rëy trop rapport ak xaalis bu mu ko laaj affaire bi nag jaaxal ko lool mu laaj jaaykat mu ne yow affaire bi ëpp na yow li ma bëgg jaay parce que terrain bi dafa rëy trop kooku neen yow dañ see dal rek kon sa jour chance maam ji nag kontaan wante ci xelam xam na ni am na lu xaw a ñuul si soow bi ndaxte affaire bi daa yomb trop noonu nag 3 weer après commencé tabax nee na bu mu commencé tabax dëkkandoo mosuñu ñëw laaj ko wala dara à chaque fois dañuy taxaw rek xool ko affaire bi nag continué noonu ba kër gi waaj a pare à chaque fois maam ji bu ñëwee pour seet liggéey fu mu toll rek day gis dëkkandoo bi taxaw di ko xool rek noonu nag affaire bi soog benn jour rek bu dem mu dugg si benn kër googu nag daa jaaxal lool mooy fu muy tabax ni bu mu duggee waa kër yëpp dañoo taxaw fixé te ci la benn xale bu ndaw nag la nekk commencé ne yaay paa bi ñëwoon. xale bi nag bu mu waxee loolu paa bi jaaxle loolu ndaxte ci xelam moo ngi ne xale bi daf ma xàmmee wala ñii dañ may waxtaanee noonu nag am na ku génn mooy maanaam yaay ji bu mu génnee ci lañ ñëwante ci la ko paa bi ne man daal fii laa ñëw dëkk ni loolu tax ma bëggoon xamante ak yéen sekk ak yéen jaam. ci la ko mère bi dogee ne ko balaa nga sekk ak nit jaam fekk nga am jaam paa bi nag comprendre lu mère bi mu bëgg a wax mu koy fixé rek ci la ko ne loo bëgg a wax foofu mère bi ne ko yàgg nañ taxaw fi di xool tabax bi dañoo foogoon ni entreprise moo ko moom wala tubaab moo ci tabax kon ko yow Sénégalais
te nit bu ñuul nga war nga comprendre yenn yi kaa ma wax la ni bu nekkee ni bëgg nga gudd fan bul eggal li ngay tabax ndaxte fii nii de am na ñu ko moom paa bi nag bu mu déggee loolu automatiquement mu xalaat ku ko jaay terrain bi ndaxte day ne peut-être da ko arnaqué ci la ko paa bi laajee xam nga yenn nit ñoo ko moom ndaxte man bëgguma am problème ci la ko mère bi xoolee ree nee ko waxuma la ay nit de fii dëkkuwaay jinne la te ay jinne yu soxor ñoo fi ne mère bi nag nu mu ko doon waxee paa bi sentir dafa mer te fekkante ni maamu asu jamono jooju noonu gëmuloon yenn affaires yi looloo tax mu tootu mère bi mu ne bu soobee yàlla bu ma ñëw dëkk fii dina àndaale imam te dinaa def lu war incha allah paa bi nag bu mu waxee loolu mère bi xool ko di ree ne ko incha allah bu soobee yàlla mère bi nu mu waxee noonu ak nu mu doon reewee comme si am na lu mu xam paa bi xamu ko wala daa xamante ni paa bi bu defee loolu sax du si rëcc paa bi nag génn bu mu génnee nag ay weer teg ci fekkante ni kër gi pare na ci la paa bi décidé déménager mu jël njabootam yëpp maanaam jabaram ak juróom-ñaari doom ci juróom-ñaari doom yi nag yaayu asu si la nekk mooy abonné bu ma raconté histoire bi ati boo leen fàttalikoo paa bi maamam bi noonu nag ci la ñu déménager ñu egg ci kër gi après loolu benn weer mooy tegu maam ji gaañu maam ji nag nu mu gaañoo ci anam yu doy waar la ndaxte feebaru loon te dara jotu ko wante lu si gën a doy waar mooy maam ji bu mu gaañoo commencé nañu gis lu nekk si kër gi ay bunt yu tijjeeku wala sax ay bunt yu jéeg saar di tëj seen boobu ay satala di yëngatu ci ëtt bi ay xaaju guddi wala ñenn si ñoom sax di dégg ñu leen di woo bref dama leen wax lii yëpp pour ngeen gën a comprendre histoire asu bi nu mu ko dundee réellement jàpp leen lu ma leen jógee wax nii yëpp mooy maamam nu mu jëndee kër gi loolu yëpp pour ngeen gën a comprendre lu may ñëw wax nii léegi nag asu nee na benn jour daa fekkoon ni courant daa coupé woon si kër gi moom yaayam ak maamam bu jigéen ñoo ngi toog si salle bi moom daa doon jàng leçon fekkante ni yaayam ak maamam ñoo ngi waxtaan nee na dañoo toog ba si kanam rek dégg ay yuux yu jóge ci kaw terrasse bi ñoom ñëpp xamee nañ baatu kan la ndaxte nijaayam bu tudd Cheikh la maanaam rakku yaay ji ñoom ñëpp ñu yéeg si escalier yi di daw nee na bu ñu eggee si terrasse bi dañoo gis Cheikh sasu si mur bi tànk di lang comme si daa am ku ko poñe Cheikh bu mu leen gisee rek tourné si ñoom di gën a yuux wante bu mu doon yuuxoo rek Cheikh moo ngi jàpp put bi comme si da am lu ko xoj bët yi ñoo ngi xonk cuur maamu asu ak yaay ji daw ci moom rek xëcc Cheikh si suuf buñ ko xëccee rek fekkante ni ñu des si kër gi dégg nañu yuux yi ba yéeg maanaam magam yi ak rakam yi bu ñu yéegee rek ñoom ñoom ñu jàppandoo Cheikh xëcc ko si suuf tëddal ko buñ ko téewee Cheikh commencé di waxtu baat bi changé comme si daa am lu ko dugg keneen mooy wax maam ji commencé di tari ay saar ba Cheikh nelawaale Cheikh bu mu nelawee ñoom ñoom ñu yëkkati ko yóbbu ko si suuf asu neen depuis jour boobu noonu rakk yaayam bu jigéen commencé di daanu rab te si kër gi ku nekk commencé di wax am na lu koy dal comme par exemple asu moom ci boppam nee na benn jour daa toog ci salle bi te di nelaw rek benn affaire bu diis bu tegu si dënnam yeeku comme si daa amoon benn nit bu toog ci kawam nee na mënuloon saa yëngatu jéem na saa yu wante dara génnul asu nee na foogoon na ne jour boobu noonu lay dee wante si ndimbalu yàlla yaayam da ko woo rek affaire bi deñ asu neen bu mu jugee mu daw si dem si yaayam nettali ko lépp ci la ko yaay ji ne même affaire bi dal na ko ñaari yoon semaine bi passé asu nee na après loolu ay imam ñëw nañ fa wàcce nañ fa kaamil def nañ lu nekk wante affaire daa wàññeeku rek wante ba instant yi ni ba jamono bi may nettali histoire bi asu nee na à chaque fois si kër gi day am lu fay xew léegi nag gars yi wax leen si commentaire yi loo leen xalaat si histoire asu bi man moom personnellement laaj na ma sama avis man xelal naa ko dañuy génn kër gi wante moom ci lu ma expliqué nee na à chaque fois buñ ko jéemee jaay waa ji day nangu jéegi saay rek génnaat si affaire bi man moom personnellement histoire bi laal na ma trop bu fekkee ne asu nu ma expliqué yëpp noonu la demee waa kër gi sonn nañ trop. ok gars yi. histoire bi bëgg naa ngeen déglu ko bu baax ndaxte borom daa nekk di laaj ndimbal bu fekkee ne am ngeen ay solution mën ngeen ko bind ci commentaire. maa ngi tudd Ibrahim am naa 33 ans te am naa tamit ñaari cheikh yu góor ñoom nag seen yaay daa gaañu depuis bu mu wanee lor maanaam jour bu mu leen juree jour boobu la gaañu waaye seen yaay nag camerounaise la moo ngi tudd Lise. jamono jii nii ñoom ñaar am nañu 8 ans depuis bu ñu juddoo ba tey man ak sama yaay ñoo leen di toppatoo te manqué wuñ dara macha allah lu ñu bëgg dama leen koy defaral te en plus ñoom ñoo ma gënal lépp dem na sax takk naa ñetti jabar ñoom ñetti ñëpp fase naa leen ci diggante bi ndaxte dañoo doon am problème ak samay doom yi loolu yëpp pour wal leen ni sama doom yi fu ñu toll ci man léegi nag ñoom ñaar dañoo am quelques problèmes mënuma ko wooy problème wante dañoo xaw a bizarre
ndaxte comme ni ma leen ko waxee sama doom yi ñoo ma gënal lépp waaye ñetti yoon yi ma fase sama jabar yëpp ñoom ñoo nekkoon cause bi ci gàttal ñoom ñooy problème bi waaye comme ni ma leen ko waxee rek ba tey sama doom yi lu ñu mënti def mënuma leen bàyyi. léegi nag pour expliquer leen ci gàttal sama doom yi depuis bu ñu amee 6 ans à chaque fois dañuy ne gis nañ seen yaay te loolu comme ni ma leen ko waxee yaay ji gaañu na kon mënul nekk te en plus à chaque fois dañuy def ay affaires yoo xamante ni dañoo dangereux wala dañoo bizarre su ma leen laajee lu tax ngeen def ni dañ may tontu ni que seen yaay moo leen ko sant. comme sama dernier jabar bi nee na moom ñemewul sama doom yi loolu tax ma fase ko parce que nee na benn jour daa ñëw 3 heures du matin fekk leen si ëtt bi ñuy waxtu bu mu leen laajee koy waxal ñu ne sama yaay sama jabar jooju nag lu tax mu arrière waaye nee na jour boobu lan moo tax mu gën leen ragal nee daa xool ci perron bi mu gis fa ñaari dàll te dàll yooyu noonu moomu ko ndaxte dàll yu jigéen la bu mu laajee sama doom yi ku moom dàll yi ñu toll ko ñu ne sama yaay moo ko moom looloo taxoon nag sama jabar jooju noonu ma fase ko ndaxte nee na ñemewul sama doom yi dañoo bizarre. wala tamit comme jour bu ma leen fekkee ñu rendi benn muus ñu teggi bopp bi ñëw dugal ko sama néeg jour boobu laa gën a tiit ndaxte jour boobu laa gis ni mën nañ dangereux te mën nañ gaañ seen bopp. bu ma leen ko laajee tamit même affaire dañoo ne seen yaay moo leen ko sant waaye man à chaque fois dama leen di expliquer ni seen yaay gaañu na du ñëwaat mais ñoom dañ may tontu ni que dañ koy gis soit day ñëw par guddi wala par bëccëg te nee nañ à chaque fois man bu ma ñëwee rek yaay ji day daw ndaxte yi dafa ma mere comme ni ma leen ko expliquer loolu yëpp muñ naa ko te il faut ngeen xam ni sama doom bi musuma leen dóor même bu ñu defee bêtises yu ma leen expliquer nii waaye événement bu tax ni ma ne mënatuma dundee lii il faut ñu jàppale ma. benn jour fekkante ni maa ngi dem liggéey rek ñu woo ma si yoon bi ñu ne dellu si sa kër a ngi taal automatiquement bu ma déggee loolu ma dellu si te si yoon bi sax tuuti ma fël ay nit ndaxte oto bi ak doole laa ko doon dawale dama doon ragal sama doom yi des si wala sama yaay bu ma ñëwee rek laa gis sapeur yi téye sama doom yi muur leen ci laa gisee sama yaay si ambulance bi ñu bandage loxo bi ci laa daw si ñoom balaa baa egg rek sama yaay yuuxu ma nee na dara daluma xoolal sa doom gaañuwuma sax bandage yi dañoo bëri rek bu ma déggee loolu rek laa jubalaat sama doom yi ma xool leen dara dalu leen ma laaj leen te dara méttiwu leen tamit ñu ne déedéet bu ma toogee ak ñoom la benn sapeur jege expliqué ma ni que xale yi ñoo taal rideau salle bi loolu tax kër gi yëpp tàkk bu ma xoolee sama doom yi même réponse comme chaque jour yaay moo ne ñu def ko jour boobu nag damay dool di sant sama borom ndaxte sama doom yi kenn gaañu si te sama yaay tamit presque dara dalu ko waaye depuis boobu laa commencé dem si sëriñ à chaque fois benn affaire lañ may wax ñu ne am na benn affaire buy topp sama doom yi te affaire boobu noonu lu am doole la du n'importe qui moo ko mun dindi te sëriñ bu ma dem day ne mënu ko dindi ba weer yee passé laa ànd ak sama doom yi Cameroun pour ñu dem seeti seen maam il faut ngeen comprendre ni que sama jabar yaay ji rek laa xam ndaxte papa ji nee na daa daw da leen bàyyi ci gàttal daal da leen abandonné te awma benn information ci papa ji man daal yaay ji rek laa xam léegi nag bu ñu fa eggee ba def fa 2 semaines rek benn jour may génn rek dajeeg benn pa bi tee sama loxo ci la ma wax ni tes 2 gosses sont bénis et tu dois me les remettre. ci laa tontee pa bi te kii pour me dire ça yow la kan bizarrement pa bi tontu ma olof bu leer nañ te bu leen fàtte ni Cameroun laa nekkoon mu ne ma man maay sa maamu doom yi te man xam naa lu ñuy dund lu ñuy gis chaque jour lan moo tax am na lu leen toog te loolu bu ko saa jéem a dindi du lu bon ndaxte xam-xam bu jógee sama maam ñëw sama papa ñëw si man moo dem si sa doom yi kon il faut nga jox ma téye leen ñu maîtriser seen pouvoir. ci laa ko tontee ni ma ne bu fekkee ne yow yaay sama papa jabar yow bu fàtte ne da leen abandonné ma dinaa jox sama doom après nga bàyyi leen noonu ci la ma expliqué Louis dama ko abandonné ndaxte doom bu jigéen la su ma desoon ak moom day faatu te looloo mujjee am sax comme ni nga ko gisee looloo tax ma daw ko daw yaayam waaye ñoom mënuñu comprendre loolu kon sa doom yi il faut nga jox ma téye leen wala sax boo bëggee ma ànd ak yow Sénégal toog ci sa kër nga may gis ndaxte boo deful loolu soit sa doom yi da lay faat wala nga rey leen ñaar yooyu noonu rek waaye yéen ñëpp mënoo leen mucc. paa bi bu ma waxee loolu yëpp ci laa ne waaw ok may ma xalaat paa bu mu demee noonu laa duggee jël sama bagage yëpp jël sama doom yi expliqué wu ma saa yaay Louise dama ko ne heure yi dama am affaire bu urgent te dama war a dem léegi-léegi nii. noonu laa demee hôtel toog fa ñaari fan ma jël vol dellu si Sénégal mën naa leen ne depuis jour boobu ba tey sama doom yi defatuñ benn affaire bu bizarre te en plus dafa mel ni dama koy sentir comme si dañu am loo xamante ni dañ ko ëppale nit yi ndaxte alxuraan bi mu leen dugalee matu 6 mois presque léegi ñu jeexal te dañuy jàngale école tamit noonu la ñuy aayee à chaque fois presque ñoom ñoo jël. loolu mooy firnde ni am na lu nekk si ñoom am na lu ñuy ëppalee xale yi te dem na sax mooy ustaas bu leen jàngal loolu la mu expliqué nee na ñii lu ñuy gaaw a jàpp mosu ko gis si ay nit waaye bizarrement
sama doom yi comme si dañoo triste à chaque fois xamal loolu mënu ma ko expliquer en fait waaye damay sentir ni am na lu leen manqué te man à chaque fois damay génn mooy paa bi benn wax rek la may wax defal lu ma lay wax defal lu ma lay wax léegi man personnellement maa ngi si diggante ñaari choix soit ma def mooy maam ji lu mu wax ma andi ko fii nii wala ma bañ ko def ndaxte man il faut ngeen comprendre man nit ku gëm yàlla affaire fétiche moom bëgguma ko jege problème bi nag fa la nekk te man dama bëgg sama doom yi bu fekkee ni dara da leen di dal wala ñoom tamit dañoo nar a def benn affaire bu bon si avenir comme sama papa Jawar lu mu ko waxee daanee soit dama leen di rey wala ñu rey ma loolu tax ma partagé sama histoire ci histoire en wolof ndaxte dama soxla ndimbal bu fekkee ni am na nit yoo xamante ni am nañ xam-xam ci wàllu boobu noonu wala am nañ histoire yoo xamante ni dund nañ comme boobu noonu nañ ma ko wax ndaxte heure dama sonn léegi nag gars yi pare naa lire message bi heure ñoo ngi presque 3 heures du matin léegi nag comme ni ma leen ko waxee bu fekkee ne am ngeen ay solution mën ngeen ko bind ci commentaire yi wala ngeen envoyer message en privé ci Instagram. ñu ngi si dernier histoire vidéo bi pour wax leen dëgg histoire bi bëgguma ko woon saa def ndaxte daf ma laal trop ndaxte ku ma ko nettali abonné wul woon sa chaîne bi yàggul lu mu abonné wante xamante woon nañ bu yàgg si réseaux sociaux yi léegi nag barki démb il y a 2 jours daf ma envoyé woon message ngir ma monter ko vidéo ci laa ko expliqué dama jàpp si chaîne bi ndaxte montage bi damay jël temps après loolu nag ñu continué waxtaan ba ma woon ko chaîne bi bu ma gisee chaîne bi gis ni ay histoire dañu wax noonu nag mu ne ma yow bro am naa benn histoire bu ma la mën a wax de man nag depuis au début man jàppe moo ko sérieux ndaxte ñun ñaar dañoo yebante ci la continuer mu gën a insister ba mu ne sax mu ne yow lu may wax ni mën naa la si tegal ay preuve ndaxte journal yi wax nañ ma ne noonu nag ma déglu ko ci la ma nettalee que ni seen dëkk bi ñu na dafa am benn teen mu ne teen bi nag ndox bi à chaque fois day fees wante waa dëkk bi kenn sañu fa rot mu ne lu si gën a dee sax sañu ñu fa jege ndaxte dañoo jàpp ni teen bi te am jinne bu fa dëkk noonu nag à chaque fois moom nee na daa doon romb teen bi man du si bàyyi noonu xel ndaxte depuis mu nekkee xale dañ ko doon interdire muy dem côté teen bi te nee na à chaque fois day dégg waa dëkk bi di naan am na ku fa dee wante moom mosu si teg bët daal mu ne wante lu ko leer yenn saay ñoom dañoo amoon ay xar yi dañuy réer te papam la lay ne xam naa ni dem nañ ci teen bi moom daal ci lu ma expliqué nee na loolu gëmu ko woon à 100% wante daa doon moytu daal noonu nag mu ne benn jour fekkante ni daa doon doxantu ay guddi mu ne mu gis si teen bi muy leer comme si lampe ma si nekk di tàkk mu ne depuis jour boobu noonu dafa gëm ni am na lu nekk ci teen bi mu ne wante lan moo gën a yokk gëm-gëmam ci teen bi mooy benn jour ñaari mag ak rakk ñoo daanu ci biir teen bi ñu gaañu ci la si tegee sax mu ne mag ji yàgguloon lu mu am bag ci la ma ne bu fekkee ni gëmum mu nga dem vérifier ndaxte maa ngi fàttaliku waxoon nañ ko si journal man nag bu ma déggee loolu laay njëkk a def ci laa dem ci internet tapé seet ba si yàgg rek ma dajeek benn article bi nag moo ngi nii comme ni ngeen koy gisee ñaari mag ak rakk ñu daanu ci biir teen gaañu te en plus mag ji dafa jóge am bag noonu nag affaire bi jaaxal ma loolu te lan moo ci gën a garaaw mooy gis naa yeneen article yu bëri à chaque fois dañu mentionné am na ku daanu ci teen ca Bina loolu mooy teen boobu noonu am na lu fa xew léegi nag gars yi comme ni nga ko gisee nii ñoo ngi ci fin vidéo bi bu fekkente ni vidéo bi neex na leen mën naa def partie 2 3 4 5 ba 10 wante pour ma poster partie 2 bi nañu egg 1000 j'aime si vidéo bi kon aimé leen vidéo bi ngeen abonné wu bu fekkee ni dafa góo leen ko na jàmm yàgg si yéen